baax dellusiwaat tey ci talaata ji ci seen jotaay Jazbul Murid yi ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall di ci feggoo Serigne Alioune Badara Ndim tey mu ne ca yitey Serigne bi ca bitim réew di ko ziar bu baax xam naa mi ngi topp jotaay bi di ziar mbokk yi nga xam ne ci biir réew mi ci bitim réew yëpp ñu ngi doon xaar jotaay bi tey sunu gan di Serigne Abdoulaye Diop Bichri mi nga xamante ne bi defe naa barab bi barabama rawatina jotaay bi duñ ne guleet ñëw na fi ñëwati fi waaye tey jii itam ñu amoon pas-pasu ak yéene rek delloo siwaat ko ci jotaay bi ngir ñu waxtaane ponk boo xam ne mënta ñàkk ci ku nar a dem wala koo xam ne am sóobu na daal te mooy pas-pas boobu nag maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina moom la doxee ba am lim am tey ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jotaay bi dañ koy lale maam Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pas waaye dina am buntu yu baree bari yoo xam ne fas yéene nañ cee dugg waaye tamit di ko jaajëfal bu baax ndax ku ne xam ne ci tukki la jógee gis nañ topp nañ liggéey bi ci Amérique ak yaatal gi di la jaajëfal bu baax waaye nag xam digganteem ak sëriñ bi ak liggéey bi ñu koy liggéeyal moo tax moom saa su nekk soo ko woowee rek bu dee ci sëñ bi la jëm day bàyyi itam yëpp kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Abdoulaye Diop Bichri di la jottali nuyoo mbooleem gaa ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi day bëggee ci biir réew mi ak ci bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. audu billahi min alshaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi allazi qaala fi muxkami tanzili. min almuminina rijalun saddaqu ma aahadu llaha alayhi. fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddaloo tabdila. wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa habibina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man ihtada bi hadihim wastanna bi sunnatihim ila yawmi al-ba'si wad-din. wa radiyallahu ta'ala an shaykhina wa wasilatina ila rabbina mawlana Cheikh al-Khadim wa an qudwatina al-azim maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridin wa ba'd. أيها المشاهدون الكرام نرحب بكم ونسلم عليكم بتحية أهل الجنة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi topp jataay bi yépp mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur yu télévision Lamp Fall TV nu ngi nuyu julliti àdduna bi yépp di nuyu taalibe Serigne Touba yépp di nuyu Baye Fall yépp am mbégte lool wuy si sunu soppe sunu sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall di sëtu Baye Cheikh Ndaw boo ko kon bu wootee waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc na lay siyaar bu baax Ndaw di la ñaanal wér di la ñaanal fan wu gudd di la ñaanal sunu borom yokk barke yokk sutura yokk xéewal yokk ndam yi di la tiitaroo fu nu toll ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall di am mbégte tam fekk si la ci émission bi waaye balaa loolu nu ñaanal xalif général des mourides Serigne Mouhamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal xalif général des Baye Fall sëñ Amdi Xadi yàlla na fi yàgg te wér di nuyu boroom kër gi di Serigne Alioune Thioune yàlla na ko yàlla yàggal bu baax ci kanamu njaboot gi te dolli ko kàttan ak i ndam di la bége lool ci émission bi di nuyu tam sunu mbokk ma nga xam ne mu ngi ci biti réew di sëñ Alioune Badara Ndim te nekk ci mission bi rek moom nu ngi koy ziar ginnaaw buñ la ziare sa soxna su baax si nga xam ni mooy soxna Fatoumata Ba bàyyi ko ba Genève Suisse nu yëg bu baax jàpp gi mu la jàpp yaa ma ko waxal sa bopp ak supporté bi mu la supporté ci liggéey bi ngay defal maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag yàlla na ko yàlla fay biir ak biti ndax dañuy wax ni góoru yàlla gu baax gu ne am na jigéen ju baax ju ne ci wetam di ko dooleel ba ci yenantu bi alayhi salaatu wasalaam mi tax ñu sàkk ñëpp dafa am soxna su baax su ko supporté di sayyidatuna Xadija tey looloo ko may ndam ba boo demee fu ñuy wax mu Allah ca xaburoom ca Makka da nga xam ni kii liggéey na yenantu bi alayhi salaatu wasalaam kon soxna Fatoumata Ba di sëtu maam Tafsir Mabba Jaxu Ba mi nga xam ni dundam gépp ci yëkkati islaam la woon ci yëkkati islaam ginnaaw bi ko yàlla tànnalee juddu bu rëy bàyyi ko sëñ Njóogu Ba ak maam Jaxu Jéey mu feeñ xam lan mooy liiñeem xam fi mu bokk mu jël dundam gépp def ko jihaad
nga xam ni atam bariwul te turam àgg na fépp ndax boo xoolee 1809 la feeñ 1867 la des ca somb kon boo xoolee 58 ans mu def réalisation boo xam ni ku tudd magi réew mi ci diine islam tudd ko ngir jihaadam fi sabilillah waaye xam-xamam fu ne mu taxaw fa tasaari diine am sët yu baax yoo xam ne réew mi leen di tiitaroo ci këru diine yépp kon sëtam bu la supporté war na ko yàlla ko yàlla sàmm bu baax te yàggal ko mu ngi am mbégte lépp nag taw féexi sëñ bi la ndax bi maamam wootee bataille bi mu doon def ak Pinet-Laprade en 1865 le 30 novembre ca Paoskoto ca Nioro mag ñëpp wuy si ko wéejuru Sëriñ Tuuba demoon na ca kon nag alhamdulilah moom bi mu la jàppalee ci liggéey boobu di nuyu xaritam bi mu àndal teew da soxna Rabiatul li du ngi koy siyaar bu baax moom it ci seen kóllëre bu rafet ak seen ànd yàlla leen yàlla sàmm ñoom ñëpp amiin nuyu nag soppe yi ni topp yëpp waaye bala may door émission bi rek sëñ Mamour nga may ma sant colonel Samb waaw di xale bu baax boo xam ni ca Amérique doom la ci sëñ Modou Mbaye Samb soldaaru sëñ Touba sunu wëlëre de yére bu rafet bii ma sol ndeysaan moo ko xotti booba maa nga Amérique sax maa ngi sama rakk ju baax ji ñuy wax sëñ Cheikh Ngunda Gueye mu boole nu xottil ku nekk yéen a koy sol ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi Chicago waaw kon nag sol naa ko ci émission maam Cheikh Ibrahima Fall dana ci bëgg lool waaw di ko ndokkeel nag bu baax ndax liggéeyam rafet na te moom Baye Fall la yàlla ko yàlla sàmm bu baax ñu ngi nuyu kon mbokk yi ni topp yëpp di la delloo kàddu gi rek ginnaaw buñ la ziyaare jërëjëf sëñ Ablaye maa ngi bëgg lool di la jottali itam mbokk yi nga xam ne bi ñuy xool jotaay bi fi ne ñu ngi yónnee bataaxel yoo xam ne ay mbégte lañ ci tënk waaye di bëgg ci sa jëmm ji bu baax a baax xam itam sa pas-pas xamit ni nga bëggee sëñ bi sa digganteeg sëñ Tuubaa ñëpp xam taxawaay bi ci yoon wi ci biir réew mi ak ci bitim réew ci àdduna sépp itam di la jaajëfal bu baax di sant bu wér-wér moom xam naa laaj bi njëkk bi rek mooy bala ñuy dugg sax ci pas-pas dama naan la rek kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall waaw jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moom kenn xamul waaw comme ni ngay waxee kenn xamul sëñ Tuubaa waaw noonu ngay waxee ni kenn xamul maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne Saliou daf daa wax ni mbaa jàppewu leen jëmmi Serigne Touba jak maam Cheikh Ibrahima Fall muy yaari jëmm bu leen ko jàppi mukk lenn rek la dafa fekk ni jëmm pour mu daje day am jalaal ak jamaal nit ku ne day am jalaal ak jamaal Serigne Touba bu nekkee jamaal gi maam Cheikh Ibrahima Fall di jalaal ji ñoom ñaar ñu ànd kii faaw mu dimbali jaam ñi waaye faaw mu am ku nu wan ni kii dimbali jaam ñi moo tax muy lenn rek waaw kële dafa toog dimbali jaam ñi waaye ki tax ñëpp mën a jariñoo ci kii dimbali jaam ñi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall kon ci gàttal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Touba léegi nag kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am ñaari tontin buñ ko mën a xam ci biti ak tontin boo xam ni ci biir la bu dee ci biti da ngay xam rek cosaanam xam fi mu feeñe xam atma xam bi muy ñëw ci sëñ Touba bi mu wootee mu wuyu ko ñam fa fekkoon loolu lépp mën dañ ko jàngat muy biti waaye bu dee ci biir gi nag mooy dëgg yoon wi moom maam Cheikh Ibrahima Fall ndax du hasard rek mu nekk baabul muridi wala bu ñëwee yoonu murid ni mu toll ñu ni bunt bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall loolu du hasard daf koo liggéey jënd ko ba nekk baabul muridin di buntu yoon wi waaye booy gàttal rek danga naan maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni bu dee ci wetu juddu ñi ko gën a riis la ci réewum Sénégal ci la bokk ci anam yépp diggante géej ak doroo beeg jaafu nag fu nekk la bokki bu dee ci wàllu tamit taxawaay fi mu bokk yépp ay famille royale lañ nga xam ni moom li ñuy xëccoo di àdduna muy nguura daraja bu toogoon fa mu bokkit da koy am ba ëppale ko ñëpp waaye mu gedd lépp di jëmm joo xam ne yàlla képp la bëgg di ko wut yàlla dogal bi nga xamee ni war naa ànd ak sëriñ bi xam nga seen ànd nekkul fii ci àdduna dafa jiitu am amuk nit ñi ànduk maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Touba dafa jiitu fii moo tax sëriñ Mawlaayu Buso di doomi sëñ Mbàkke Buso bi muy martial maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko ca dafa wax ni wàllal kiraamu wa waalil husnu ya asafa ala samiyin xalilallahi man sharufa ni xat baaya a sheyqa xidman xaadiman fatinan yabri ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa dafa wax ni
maam Cheikh Ibrahima Fall mi dem day ki dem mooy yóbbaale na xeetu tedde ngay yëpp ak góoru yàlla yëpp ak seen mayam moom mi dem ndax boo tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall làmboo na li góoru yàlla yëpp yor ci tedde ngi mu ne waaye ki dem lim nu bàyyil mooy njàqare ak tiis kepp mooy ki ñu tudde woon xaritub yàlla bi te gis ngeen bi mu ñëwaatee na sunu borom jàppee yenentu yàlla Ibrahima xarit noonu la sëñ Tuubaa ñëwee jàpp maam Cheikh Ibrahima Fall xaritam mu am ci pas-pas boo xam dinañ ci dugg ci kanam kenn dabu ko ci mu ni nag mooy ki nga xam ne léppam dafa tedd daal ni waaye mooy ki nga xam ne dafa jaayanteeg sëriñ Tuubaa xat baaya a cheikha ñu ni ko kañ mu ni xidd man ci jiitu kon jiitu mooy loo xam jiitu na sunu am àndam ak sëñ Tuubaa fële la woon ndax bi yàlla juugee ruu yi sàkk leen ci lu ñuy wax monde des âmes alamul arwaax yàlla dafa juug ruu yépp di xanaa duma seen borom ñu ni ko ankay ruu yanant bi alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a wuyu sunu borom lan moo tax yanant bi nekk ngën di mindeef di yàlla nattee ruu yépp ci ay angaar xool ruu yi da cee xool bi ko gën a bëgg moom yàlla bi mu ko xoolee muy ruu yanant bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a bëgg sunu borom loolu moo tax yàlla ni ko kon muy ruu gi moo ma gën a bëgg def naa ko ci li ba sàkk lépp muy seen sang bi mu ko defee nag muy sangu mindeef yépp moom yanant bi sunu borom jël ruu yi ci des ñi damay xool nag ruu gi ma gën a bëgg ba ma tànn ko ci kaw mindeef yi ban ruu ko gën a bëgg moom bi mu nattee arwaax yépp ban na ci gën a bëgg nag yanant boobu di sangu mindeef yi ruu Cheikh Mat Bamba génn loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di asnaal xadiim liggéeykat bu mus di liggéeyal yanant bi mu ngi ci sa kaw mu door nag ni ndegam man borom bi tànn naa ruu gi ma gën a bëgg def ko ngën gi mindeef mu yanant bi ma tànnaat ruu gi topp ci gën koo bëgg moom yanant bi def ko muy xadimu rasulillah léegi damay sàkku ruu gi gën a bëgg ki gën a bëgg ki ma gën a bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ruum génn gën a bëgg sëñ Tuubaa loolu moo tax mu def ko muy baabul muridiin kon ki ñuy waxtaane mooy ki nga xam ni mooy baayu yoon wi loolu du wax ju wax sànni ndax sëñ Mët Jaw Paxa ko doon binde noonu lettre saa bu daan bind maam Cheikh Ibrahima Fall day wax min Ahmadu Jaw Paxa laana allahu man wabaqa sultanil aarifin malikun nuxaat wa lugawiyin ñu ne ko foo ko jëme mu ni ilaa abil muridiina wa qaidihim yàlla yàlla loolu ngërëm sëñ Thierno Diaw waaw wallaay ndeysaan sunu bàyyi ba yàlla na ko yàlla fayal waaw lu bari lañ toll ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaw yàlla na ko yàlla fayal xamoon nga ni man dafa yoroon sama tànta waaw dafa yoroon sama tànta doo yu mu ci am sama rakk lañ waaw dégg nga lettre ngi jóge ci sëñ Mët Jaw Paxa kuy kooku mu ni mooy koo xam ne képp ku ko bañ sunu borom rëbb na la ki lettre bi jóge ci moom nag bu fekkoon góoru yàlla yi am na géej gu ñuy naane may kook bi leen di servir ki lettre bi jóge ci moom mooy koo xam ni bu grammaire yee yépp dajaloo te xam grammaire arab di ko jàngat may seen buur maan ko gën a xam mooy ki nga xam ni bu làkkkat yépp dajee di làkk arab may seen njiit ak mu ci nawle ñu ni ko foo ko jëme mu ni ilaa abil muridiina maa ngi ko jëme ci baayu murid yépp ku jébbulu mooy sa baay waaye moom rek la rek kese ñu ni déedéet waqaa idihi mooy kiy wommat murid yépp kon maam Cheikh Ibrahima Fall mooy wommat murid sëñ Tuubaa yi di leen jëme ci sëriñ bi dinaa dugal foofu benn mbir dafa am wàllu yu tiijaan bu mag bu ñuy wax góor gi xaw su Dramé wàllu yu mag la woon kim ko nettali moo ma ko nettali nee na dafa am benn guddi laylatul xadri mu koy seet ak góoru yàlla bu ponkal la ci réew muy seet laylatul xadri gi kañ la mu koy liggéey di liggéey ay turam di ko laaj sunu boroom di def ay munaajaat di déenteeg moom ba guddi gi sori lool nee na sunu boroom ci ndogalam yi yóbbu ko ci pays boo xam ni maanaam suuf sañuy joggi dafa weex mais dafa neex nooy népp mel ni mburaake ci neexaay mu xam ne du pays àdduna nee na mu taxaw ci pays boobu yéemu fa lool gisu fa benn góoru yàlla nee na mu koy dox ba mu yàgg mu seen ñaari soxna yu ñëw yanu ay leget mu ne ah jigéen ci pays bi mu nuyu leen ni leen soxna si sant wa ñu ne ko Faal ñu ne ko yow nag góor gi mu ne Dramé ñu ne ko Dramé mu ne waaw lu ngeen di fu ngeen jóge nii ak fu ngeen jëm ak li ngeen yanu ak nu ngeen tudd seen soxna sa ni ko man soxna Mbenda Fall la tudd
keneen ka ni ko soxna Lalla Faal mooy sama tur mu ni waaw fu ngeen jógee nii ak fu ngeen jëm ñu ni ko lumière ba la gis leer gëla ca ginnaaw mel ni gàngu naa ko wër dafa am néeg boo xam ne sunu sang baa fa nekk tey ci guddi gi ndax tey day guddi gi laylatul xadri sunu sang di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo toggoon ay ñam jox na ko ñu koy dem di ko séddale ruu yi yàlla gërëm ci guddi tey gi ñu koy dundal muy laylatul xadri nee na ba mu xëyee ca suba ca la sopp maam Cheikh Ibrahima Fall ba faaw xam ni coow li bari na fii waaye góor yàlla yi mus ñëpp xam nañu kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall benn ak laal la waaw benn ak laal la waaw loolu sëñ xaw su Dramé moo ko nettali ki ma ko nettali waaw muy jëwriñ Ahmadou Mbacke yu fay la ko nettali jëwriñ Ahmadou Mbacke yu fay nettali ma kon pour wax la ni maam Cheikh Ibrahima Fall nekkul lu ñuy xam ci téere déedéet des koy yëg bu ñu la ko yëgalee nga yëg ko waaye góoru yàlla yëpp nag bu ñu dajee ña am cër laa wax ca yàlla ñoom ñëpp d'accord nañ ci moom Serigne Abdul Karim Mbay di Cheikh Samba Diarra Mbay bi mu koy wooye dani jamiu jiilika fii jóodin wa fii karamin léwoog nañoo ak yow nga daan yaaram bi nam faala xam nga li loolu jamiu jiilika képp ko bokkal maas ñu koy tëkkale yow maam Cheikh Ibrahima Fall fii jóodin wa fii karamin moo xam ku ñuy naw ci ak tabe mën a joxe moo xam ko ñuy naw ci tedd nga ci diggam ak boroomam mu ni ko ñoom ñëpp léewtanu ak yow maam Cheikh Ibrahima Fall nga daan leen ni koy yaaram bi nam faal daal ni nag Cheikh Ibrahima raw na ay maasam te deefu ko jot kon nekkul ku ñuy jot ñu ni ko lu tax mu ni Bàmbaa ko sempi mu raw ne yaaram bi nam faala ni inna suyooxa mooy sëriñ sépp wa asxaaba suyooxi ak mboolem ñi ànd ak sëriñ si ni ko ñoo di jaraaf yaa di chef ni ko yaaram bi naam faala ni ko looloo tax nag law yam dahu suara kullal kiraami ma an ma woy la man yaama saf yaaram bi naam faala ni ko bu fekkoon woykat yépp dañuy woy góoru yàlla yi nu xam man ma teggi ñëpp di la woy ndax yow maam Cheikh Ibrahima Fall yaay ki ma saf ni ko nag lakal wilaayat bay na naa si zahiratan sag wàllu yoo njëkk a feeñ yaaram bi naam faala ni ko ndax amee nga wilaaya joo xam ni yaa ko njëkk a feeñal ci biir nit yàlla yépp ni ko nag ba sa wilaaya di feeñ booba kenn xamakut luy wilaaya yow maam Cheikh Ibrahima Fall kon soo ma laajee kanay maam Cheikh Ibrahima Fall dama lay wax mooy Serigne Touba xaqiiqatan mooy ki njëkk a jaayanteeg Serigne Touba mooy ki nga xam ni mësta wax déedéet Serigne Touba mësta duppi gémmiñ bàyyi ko ci làmmiñam mu wax ko Serigne Touba ak lu ko Serigne bi mën a digal mun def na ko bare Mbàkke mësu koo wax déedéet mooy ki nga xam ni mësta dillu ginnaaw ci pas-pasam ci Serigne Touba dañ ci ñëw ci kanam mooy ki nga xam ni Serigne bee ko gënal lu dul Serigne bi mooy ki nga xam ni soxna Faat Ja Ture Mbàkke taawu Serigne Touba ndax ñu bari xamuñu ni Serigne Touba taawam soxna Fatima la tudd mooy soxna Faat Ja Ture Mbàkke mooy taawub Serigne Touba 1877 la gane àdduna ak ca mag ña la sëñ Mbàkke Kajoor mii maamam moo ko tudd sëñ maam Mor Anta Sali mi jur Serigne Touba moo ko tudd soxna Faat Ja moo ni Serigne Touba moo ni ko soxna Fatima mu ni ko Mbàkke mu ni ko Ibra Fall yéem na ma trop man Serigne Touba ndax maag Ibra Fall àgg nañ ci mu bàyyi ñett ngir man ni ko xam nga yu mu bàyyee mu ni ko buñ ko sañee xam mu ni ko boroomam mi ko sàkk la njëkk a bàyyi ngir man bàyyi jëmmi boppam ngir man bàyyi ay mbokki boppam ngir man ni ko tiis na lool li mu def waaye faye naa ko ci ñett ni ko bi mu bàyyee boroomam ngir sama jëmm xam naa ni boroomam mënta ñàkk moo tax ma jàppaat ci loxoom dox ak moom ba ci boroomam ma marale koog boroomam boole koog boroomam ba ku dul man Sëñ Tuubaa mënatoo koo gën a àgg ci boroomam mu bàyyi jëmmi boppam bëggatu ko ngir sama jëmm ma téyal ko jëmmi boppam defal ko ci boppam lu mënalul boppam mu bàyyi ay mbokki boppam ngir man ma boole koog ay mbokk yu gën ci moom ay mbokkam muy Baay Faal loolu kon soxna Faat Jaa ko nettali sëriñ beeg ko wax lu wax la kon maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni bëggul woon moom daraam am lépp sëñ bi rek la bëggoon mu am mooy ki nga xam ni mësta werante ak sëriñ bi mooy ki nga xam ni mësta diingat sëriñ bi mooy ki nga xam ni bëgg sëriñ bi moo ci échantillon murit yépp ñu roy ko ci bëgg Seexul Xadiim mooy ki nga xam ni buñ ko jàngatee ci alquran léppam dëppoon ak alquran daa ci ñëw après waaw ndax jàngat yi may dégg dama bëgg bu ñuy laayal maam Cheikh Fall ñu koy teg ci mu jàng xam-xam bu wér daal xam-xam bu wér
nga xam lu ma ci wax rek mën naa laa joxoñ ci alxuraan buñ duggee ci pas-pasam dinaa la wax li tax maam Cheikh Rafal amul morom. dinañ ci dikk dama bëggoon tuuti rek nga dikkal ñu ci kim jàpp mooy kan. Serigne Touba. waaw ndax sëñ Abdoulaye si xam naa fi nga bëggoon nga dugg fa dëgg-dëgg mooy defe naa 1895 waaw bi ñuy jëli fii sëñ bi di ko yóbbu ba bi muy ñibbi si 1902 ba ni mu demee gànnaar ba ñibbi si waat 1903 ba dem Jolof 1907 ba 1912 mu ñëw Njaaréem coow li bari woon na lool te it yaakaar naa ne lañ ko doon tere ak lañ doon teg ci kawam di ko bañ te yaa ngi nii fa nga jóge lañ doon bañ moom nga yóbbu woon fa nga jóge waaw te moom nga doon wëri àddina bi billaahi la te foo dem wallaay moo tax si Ibrahima Fall Lamp ñu ngi koy ziar ba dafa ma wax ne ma sëñ Tuubaa ku mën a xeex la aka mën a def waaw nee na ma ndax tubaab bi tekk na ngembam bu yàgg ba tey ji ko fañ sëñ Tuubaa yaa ngay dal barke sëñ Tuubaa nee na ma ku mu mas a léwtoon waaw ñetti waaw yoo nga ko wóoyi wala wëy wala waxat wala waxat daw waaw wallaay dafa na dëgg waaw léegi nag mboolem ñi fi jaaroon ci jamono booba ak ñi tubaab bi róofool ba tey jii ni sëriñ bi amee ndam loolu laa bëgg sëñ Abdoulaye nga indi ñu ci loo xam ne dana tax ñiy seetaan xam fi Cheikh Ibra jàpp ak ki Cheikh Ibra jàpp mooy waaw sëriñ bi moom la ca njëkk sëñ Mbay Jaxate dani sëñ Tuubaa la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul màkkaaki faasaki xaay fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey ay xotta des fépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay ni ko lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bége nun sarax nu làqunu yaa gën ay nijaay gëni baay yaa ëpp julli bu baax ak wird ëpp tasab gën fopp koor ak ajak dem jàkka yaay sunu waay daal ni nag maa fi masaariqi ardin aw magharibiha ba'da nabi mislahu yaa jaahilan sori fi dañ bay jaxate nee na amul ci suufi juróom-yaar ak ci asamaaw yi juróom-yaar ak ci penku bi ba mu jeex ak soow bi ginnaaw yanant bi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Ibrahima Jóob almashari ni kooku di sëñ Tuuba wëwal xadimu lazi maa mislahu wazarun sarxan wa garban wala zo diini wa diin mooy liggéeykatu bi yanant bi nga xam ni penku bi yorewul ku mel ni sëñ Tuuba soow bi yorewu ko noonu rek noo ko yor dellu wax moom sëñ Ibrahima Jóob almashari ni fattan xattu lam yasmax zamanun bi misli walaw kasurat xiilul xulaati wa qaaluha mu ni jamono baaxoona bu feeñalee nit ku rëy ci yàlla ba ñu waaru ci mën naa lijjanti ba indiwaat ko mel ni moom mu ni waaye jamono nag li muy tabe di mën a feeñal mësula feeñal ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba lu nekk li bari doo dégg ci histoire ko la wax gis naa nawle wala ko la wax dégg naa nawle Serigne Touba jamono amu ko daal léegi jamono amul sëñ Tuuba moom benn rek la loolu defe naa seex na Seex Saadu Abi seere loo na ko mbokkam mu baax ndax seex na Seex Saadu Abi dafa wax ni xalafa zamanu la yatiyanna bi mislihi xanasat yaminuka ya zamanu fa kaffiri ne ko yow àdduna da ngay def boo waatee gannaaw boo feeñalee ponkal ba ñépp ni kii moom jogati na ñépp yow àdduna ngay lijjanti ba bàyyi benn jamono nga feeñal ko melaat ni moom wala ku ko raw yow nag àdduna dangaa waatoon di nga feeñalee sëñ Tuuba dinaa indiwaat ku mel ni sëñ Tuuba man seex na Seex Saadu Abi ma topp la ay at xam ne dangay kàcc yow àdduna demal nga tuubal sa borom ci waat bi nga waatoon du indiwaat ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba kon sëriñ bi faat na nga gis ku mel ni moom du ci benn aspect ku niroog sëñ Tuuba sëriñ bi moom kenn rek la ci sunu borom am na naaru gànnaar bopp bi mu koy woy dani waman yu saa wiika wal asiyaaqa martabatan fa laysa yadri min ayna tuukilul katifu xustal xisaal allati tasmu rijaalu biha lakinnahu xat kafaaka al ilmu wa sharafu dani yow sëñ Tuuba képp ku la wutal nawle te tuubu ko kooko na nga ko jéggal dafa réer de gël bu ko topp moo tax mu lay wutal nawle ndax yow de lu ñuy yàlla cim réew wala téere nettali ko làq nga yépp te njub képp nga ma sa doyloo ak tedd nga wuti sa borom kon ki maam Cheikh Ibrahima Fall dëpp léppam jox ko daa xam ni amut nawle ci ñi ci réew mi ñi ci biti réew amul nawle ca kaw ak ci suuf amul nawle ca nguuru sunu borom muy nag kii maam Cheikh Ibrahima Fall day njàccaar a tax ndax dafa waxoon ni a doom maa xàmmee kër ci guddi maa bàyyi ba guddi jot ma woo jaam ñëpp di leen kera ngi coow li bari lool
diingat yi bari loolu weddi ki bari waaye doom ba ñu xëyee tàbbi ëllëg bëccëg jot fa ma taxawoon ne ker la bi naaj génne ñëpp ma fekk xam ne maa wane ker gi ker gaa ngi kon maam Cheikh Rafal day njàccaar te àndam ak sëñ Touba da dul fii moo tax mu trouvé sëñ Touba bi mu ko trouvé bëggatut dara ndax boo amee sëñ Touba am nga yàlla boo amee sëñ Touba am nga yàlla boo amee sëriñ Touba am nga yenant bi boo amee sëñ Touba am nga alquran boo amee sëriñ Touba am nga képp kuy borom wilaaya boo amee sëñ Touba am nga mboolem yenant yi boo amee sëñ Touba am nga yiiwu àdduna ak àllaaxira maam Cheikh Rafal nag bi ñëpp wutu la di raas daa fas yéene am sëñ Touba mi am yooyu yëpp moo tax mu tàbbi ci biir sëñ Touba jeex ci moo tax maam Cheikh Rafal doo ko natt ci julli parce que dafa am sëñ Touba te sëriñ Touba moo am julli sëñ Touba rek am julli gu wér maam Cheikh Rafal dafa jeex ci moom da ngay dégg sëñ Mbay Jaxate mu ni sëñ Touba ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko ndax sa genn kàbbar gën julli juróomi junni sëñ Touba nee na wenn weer wu ma jaamu yàlla buñ ko tegee ci kaw balance nattale ko jaamu yàlla mbindeef yépp seen giiru dund ma wat leen sama wenn weer seetal loolu sëñ maama sama wenn weer wu ma jaamu sama borom buñ ko tegoon ci balance nattale ko ak jaamu yàlla mbindeefam yépp ci giiru jamono yépp sama wenn weer yu wat leen wali bi ka jaalte kulle shahri fawqa ibadatil wara fii dehri ci nuuru daare yàlla may nga ma sama wenn weer buñ ko nattalee jaamu yàlla mbindeef yépp seen giiru dund ma wat leen kon ku am kooku am nga lépp maam Cheikh Rafal nag dafa fas yéene li nga xam ni ku ko am nga lépp gañe nga lu fas yéene am ko waykat ba dani alhamdulillahi ndeem doon naa murit bu dëggal luy dal ku ànd ak sëriñ Tuuba ëllëg na ma dal képp ku gis ki ma gis ba noppi seeti leneen demal ma dem ba ma fii rekk a dal sama xel ak dund moo ma ci doy suul dëddu moo ma ci doy bisu wuññante ba Tuuba rekk a dal sama xel kon nag ki ñëppi raas di sëñ Tuuba moom la am xam nga dangaa laaj lu am solo waaw tubaab bi ko ni woon du fi jóge man kay kooku sax la bëgg nga wax ma ña ko jàppoon waaw ak ña nga xam ne ñoo ko doon yóbbu fu nekk di ko fit di ko ne dañ koy fitnaal waaw lan lañ ko wax ñaa ñoom ñoo njëkk a nangu xam nga tubaab bi ko gédde woon waaw teg ko fitna tuumaal ko tooñ ko te sëñ Tuuba li mës a prôné mooy c'est la non violence mooy koo xam ni du défendre lu dul yàlla défendre mooy koo xam ni yoo bi gën a tuuti du ko rey du lor nga xam ni pacifisme sëñ Tuuba mësu la am histoire mësu ko nettali ku ne mel sëñ Maamu pacifisme sëñ Tuuba maanaam yërmande sëñ Tuuba ak jàmmi sëñ Tuuba ji mu indi histoire nettaliwul ku ne mel léeg-léeg sax nga gis jàngkati tubaab bii naa la dañuy indi pacifisme Mahatma Gandhi wala ñu indi pacifisme Nelson Mandela wala ñu indi Martin Luther King pacifisme yooyu ñuy wax yépp ñu róowut ak ni sëñ Tuuba indi pacifisme ndax moom malgré yiñ ko teg yépp en fawtu anil aada yi turran li wàcc man nafaawum li xayri samadan lastu adfa'u du ma jéem a défendre banaa lépp ci loxol yàlla nga xam ni yërmande sëriñ Tuuba te ñi ngi koy tëkkalee ci wàllu non violence violence lañu deewe attention bu dee Gandhi 1948 la dee le 30 janvier benn nationaliste indien bu tudd Nathuran Godse moo ko rey bu dee Martin Luther King ñu ngi ko reyee Memphis ca États-Unis sori mu woon fa fan yee demoon naa ba jegeñ ko Memphis boobu ñu ngi ko fa rey le 4 avril 1968 te lim doon xeexal mooy nit ku ñuul nu jox ko importance am jox ko dayoom jox ko xam-xamam nangul ko lépp te bañ koo àtte couleuru yaram wi moo taxoon mu ni I have a dream that one day my 4 little children will live in a nation where there will not be judged by the color of their skin but by the content of their character gént naa nit ku ñuul dinañ dem ci jamono ñu koy àttee ci liggéeyam ak comportement bañ koo àttee ci der bi li mu doon xeex lu baax la waaye dafa mujj ñàkk ci bakkanam amul ku tubaab mës a jug fexeel la 24 heures te liggéey déew la ku dul sëñ Tuuba moo tax sëñ Musaa Ka ni amul kuy dajeeg nasaraan
juróom-ñaari xat yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow Serigne Touba amoon nañ fi nag woo xam ne janoog ñu tey mbajam boyal nañu nag woowee mu janloog Serigne Touba amoon nañ fi doj woo xam ne ku ñu jàpp teg ca kaw jinney doj ja daal lay fab ndegam doo Serigne Touba Serigne Touba dem ci seen biir lu ñu xam ci lu bon teg ko mu ñibbi si jéggal leen wax beneen wax ni inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li malikil mutarra man Serigne Touba dinaa communiquer waat ak tubaab bi ma génne woon mais sous une forme différente nag beneen communication laay def ak tubaab bi ma génne woon mooy léegi xeex bi nekkul du ma jël ngànnaay waaye sama plume li ma ci bind dinaa fexe ba samay doom gëm ko topp ko ñëpp a ngi jàng xasaay waaye duma ci yem seen terrain laa leen di fekk seen biir dëkk di fa véhiculer sama message muy dox ci seen biir loolu moo tax li nga laaj Chicago dem naa fa bu yàggul Chicago dafa am mbokk mu tudd Dramé doon gëstu rek nekk étudiant yooyu jamono ñu dem fa xam naa di gëstu gis américains yi seen musée bu mag ci Chicago ñu fekk fa ñu américains yi wax ci Sëñ Tuubaa lu rafet waaye def ci benn erreur ñëwee dañ ni Afrique ba Afrique jeex ki ci gën a yéeme ëpp ci ay may gën a waar nit ñi gën a cee influent mooy Cheikh Ahmadou Bamba wala loolu dëgg la ñu ne waaye nag bi mu demee ci géej gi ñibbi si waatul réew bañ ko yëgee wax ko signalé ko murit yi ñu wax ko sëñ Murtada yàlla na ko yàlla doolee fayal sëñ Murtada ni waaw sàllaaw nag kon loolu day jar dem ba Chicago dindi tuuma ndax man mii doomam laata bi mu jógee ci géej gi la maam bu ñibbisee la gën a jamono ñu daal di koy waajal yóbbu fa sëñ Murtada mu nekk bis bu mag ci Chicago bañ ñëwee sëñ Murtada génne carte d'identité nationale am tegal leen ni leen mu ngi nii Mouhamadul Murtada fils de Cheikh Ahmadou Bamba te maa ngi nii je suis né en 1920 te 12 la sëñ bi ñibbisi te 2 sax ñu daal di wëlbati nag 1902 moom waaw ñu daal di wëlbati nag Gabon waaw ñu daal di wëlbati nag histoire ba ni ko nii la demee nga xam ne tey jii musée baa nga Chicago fan yi laa fa jóge musée bu mag ñu def ci lépp sëriñ bi loolu di xar baax goo xam ne sëñ Touba am na ko te sëñ Touba ci saa yi tegu fa tànk nga xool fu mel ni France xam nga ni Paris am na fa ñaari këri boppam te ñoo ko doon sonal te ñoo ko doon sonal Aulnay-sous-Bois ak Taverny te tey jii gis nga ñu ngi defar benn complexe bu mag boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee muy nekk centre boo xam ne institut bu mag ñu ngi ci en phase war a koo terminer te ñuy jàmbaar sax loolu di ndamu sëñ Touba ci biir sur le sol français ñi ko sonaloon génne ko nga xool Espagne nga xam ni fa la l'islam njëkk a installé wu mu ngi fa dugg en 711 nasax gu arab yi nasax ak ñàkk a boole seen bopp tax ñu repousser leen fa génne leen fa en 1492 nga xam ni ville yi gënoon a rëy ci Espagne fu mel ni ay Alicante ay Galicia dégg nga ay Cordoba ay Séville dégg nga yooyu yëpp ay ville arabe la woon ndax boo déggee ñu ne Alicante le nom vient de l'espagnol Alicante tur wi ci espagnol la jóge ndax buñ daan noddu julli dafa am ku tuddoon Ali moo daan nekk muezzin bi moo nekkoon noddukat bi mais buy nodd ni hayya ala salaa di woote tubaab yi comme xamuñu loolu ñoom espagnol yi ñu ne Ali canta Ali mu ngi woy ndax le verbe cantar en espagnol mooy firi chanter woy da doon woote julli loolu mu indi turu Alicante nga xam ni ville yi ngay gis Espagne yépp jeexital bi arabe la boo duggee ci dictionnaire arabe am na 114 000 mots yoo xam ni yépp buñ ko ñu ngi dérivé woo ci arabe man mii jàngale naa loolu jàngale naa ko ay génération yu bari jàngal naa leen mots yooyu yépp pour wax la kon arabe yooyu tey dem nañ ba sëñ Touba moo fa delloo si waat diina ju leer nañ ñu duggaat ko biir Espagne amul benn ville espagnole boo fa dul fekk ay këri sëñ Touba ki daayiraam espagnol yi xam nañ ko bu baax kon loolu ñoo xam nañ ko bu baax Italie nga xam bari nga fa tànk gis nga ni mu demee Zingoña muy kër gi mu fa njëkk a am boo demee Pontevico ci Brescia nga xam ni sëñ Murtada mooy seul bërëb boo xam bu fa demaan day matal julli du wàññi xam nga loolu ci sariatul islam yi day firi kon ni da koo jàppee kër boppam sa këru bopp mënoo faa wàññi nga xam ni fu mu bëggoon la ba ci Allemagne nga xam ni ñoo gën a nekk nit ñoo xam dañu pragmatique un Allemand
d'origine allemande dafay nekk quelqu'un qui est radical nekk di koo xamante ni li mu gëm logique bi mu gëm nanguñu jaxasoo bu bari dëkk la boo xam sax yëbuñu ko waaye tey demal fu ñuy wax Folezone mu nga ca Bremen këru sëñ Touba la Amérique moom waxaaliwuma ko sëñ Touba muy sël ko fa am bisu boppam bisu boppam ñu koy màggal ci biir New York at mu jot ñu def ko dañuy dox diggante 125 dox ba jëm 137 garde sunu pancarte jërëjëfe Serigne Touba tubaab yi wàll si di seetaan kii kan ñu dem tey ba waxutuma sax nit ñu ñuul ñi waaye nit ñu weex ñi gën di nekk murit léegi ndax maam Cheikh Ibra Fall mi ñuy waxtaane biñ ko nee Amérique dañuy doom ay murit waaw léegi Amérique ni mu mel yoonu Nicaragua yi ubbeeku bu yàggul xale yi ci dugg nga xam ni kenn xamut lu ñu toll tey ñu ngi taxawal ay daayira muy gën a yaatu di gën a dem liggéey Sëñ Tuubaa di gën a propagé wu ci biir États-Unis wax naa la léegi avant ñuy commencer l'émission ni la kenn mësul woon a xalaat les pays scandinaves nga xam ni nit ñu fermé wu lañu diggante Suède Finlande dégg nga Norvège Danemark léegi dañuy dajale seen bopp ñoom ñëpp def benn confédération di liggéeyal Sëñ Tuubaa 2022 wala 23 man lañ fa yóbbu maa def conférence bi ci biir Danemark pour wax la kon ndamu Sëñ Tuubaa fépp la wër àdduna te bal ñoo lim dénd bi nag ñëpp dinañu nangul Sëñ Tuubaa ñu nar a am tawféex ndax sëñ bi dafa wax ni xuloobu jumlati lazina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslim ca wakaana xam mboolem xol yi sunu boroom nara namu ci ñoom texe ak réussite faaw nu bëgg ma man Sëñ Tuubaa wut si ma maam Cheikh Ibra Fall nag mi ko njëkk a xam ñëpp liggéey ko liggéey bu ko kenn liggéeyalul ndax man maa gis fu Sëñ Tuubaa bind ni mboolem ñi ma yilif li ma ci sëñ ma numbe xabbaan jox ci alal kenn mësuma koo jox mbooleem ñi ma yilif li ma ci Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal kenn mësuma ko liggéeyal li koy firndeel maam Cheikh Ibrahima Fall tëdd na tawat ju metti njaarim ji la xewoo sëriñ bi ni Cheikh Ibrahima Fall de bu tëddee tawat damay jug seeti ji ko ni bërëb dem di ko seeti bañ ko waxee maam Cheikh Ibrahima Fall mu wadde ci lal bi ni Sëñ Tuubaa di jug di ma fekk si du teggin du taalibi ci man la muy tawat dafa raa wuti ji ko sëñ bi ni ko sëñ bi joxar bi ni ko lii lu mu doon mënugoo dem léegi ndax ñetti at yi ma dese ci àdduna sunu boroom nee na lu ma fii sàkket loo te yaa koy sàkket lu ma fii jëfandikoo te yaa koy togg kër gu may defete yaa ma koy sancat nga xam ne seen diggante beneen bi maam Cheikh Fall tëddaat fi tawat yónni Sëñ Tuubaa yónni ay ndaw pour ñu dem seetal ko maam Cheikh Fall ndaw ya ba ñu jógee bay dem sëriñ bi ëyu leen ñu jël si toog dama leen bëggoon a yokkal ci ki ngeen may demal dama seetal yaramam ba su ngeen demee ca maam Cheikh Fall ba seetal ma ko na ngeen seere ni foofu mu tëdd la dale ci kawaru boppam ba ci wewu tànkam lu cay metti lëggéel ma ko yóbbe loolu Sëñ Tuubaa ko seeral maam Cheikh Ibrahima Fall lu ko dal rek liggéeyal Sëñ Tuubaa lu ko dal rek man mii la doon liggéeyal loolu ko yóbbe nga xam loolu kenn Sëñ Tuubaa ko wax mag ña demoon di ko seetali maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine nga xam ni bëggam sëriñ bi bëggam ko amu ci remplaçant amu ci ku ko nuru moom bu ma saa dégg turu Sëñ Tuubaa jib moo ko dàq lépp ci àdduna sëñ Ibnu Amar waaw bëkk néeg sëñ Ibnu Amar xam nga sëñ Ndonga Bayti Joor Amar a ko jur sëñ Ndonga Bayti Joor Amar ak sëñ Paate Amar ak sëñ Mamma Amar ak sëñ Ibrahima Joor Amar ñoo bokk ndey ak baay bokk ak góor gi Omar Amar baay seen baay di sëñ Ndonga seen baay di maam Gumba Binta Amar bu Njarne maam Paate Tàggat Amar ma ko jur moo sanc Njarne maam Mouhamadou Lamine Amar moo sanc fu ñuy wax jiimul wala fa yàq naan jéemul mais jiim la mooy 3 jiimul muharram ñetti fanu tam xarit la gisoon dëkk ba maam Gumba Assa sanc Gàddeyal seen maam ju mag dañuy wax Aramin Xaala sanc Mbaxiis ñu sëtoo ñoom ñëpp ci Abu Ayyub al Ansaari ca Madinatul Munawwara mu njëkk a dalal Rasulullah guddi gi bi fa fanaane sëñ Ibnu Amar sama rakk yaay la yoroon koo xam moom sama yaay bokk benn papa bu leen jur muy sama tante Umul Xayri 1971 dañ ko jox sëñ Abdullah toog ko jox doom yi mu ci am samay rakk lan ana kon loolu gën a leer man mi wax waaw kay sëñ Ibnu Amar bokkoon na ci bëkk néegi sëriñ bi mu koy yónni ci maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bis sëriñ bi ni ko demal wool ma sa baay Cheikh Ibra ba mu génnee di dem
ba dëkkmal maam Cheikh Rafal mu ni naar bu ndaw looy daw mu ni ko ku tedd kii ma yónnee ci yow nee na nga ñëw wuyu ko mu ni ko ibnu loo wax mu ni ko sëñ Touba moo la doon woolu mu ni neexal leen ibnu waaw ci xibaar bii mu ma indi rek sëñ Touba lay woo nañ ko ci neexal sëñ ibnu Amar nee na ñu may sotti xaalis di ma sotti ay wur su leen lañ ma may léeg-léeg mu toog doom sotti neexal leen naar bu ndaw nee na sëñ Bamba ma woo daal nañ ko indil satala mu yeesal njàppam ndax góoru yàlla dëgg ko xam sëñ Touba bu turu sëñ Touba tàbbee sa nopp bànneex boobu jar na sangu farata soo ko mënul nga jàpp nee daal di jàpp waa di yeesal njàppoom nee na dox wuti sëñ Touba waaye waxtu jot sëñ ibnu nee dama ci yëg ni li muy bànneexoo mooy muy dégg sama kàddu nan ko kay wuyu Serigne Touba noonu la bëgg woon Serigne Touba turu sëñ Touba bi daal turu sëñ Touba mu tàbbi ci noppam moo dàq lépp maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu gis mu bàyyikoo ci sëriñ bi moo ko gënal lu tut moom am na ci bis bopp sëñ Touba ni mu bëggee alquran am ay tuut tànk yi nekk ci ginnaaw keesam di jàng alxuraan ndeke sëñ baa ngi leen di may nopp sëñ bi def nii ana ñooñu ñu ne ko noo fi doon jàng alxuraan mu ne yéene wax waxi sama borom ñu ne waaw ñoo leen ma neexal leen tuut tànk yi wiiri ñëw ci sëriñ bi jël doomu xaal bërëng leen ko ni yéen yéen ñu doon jàng waxi suñu borom maa ngi ko neexale tuut tànk yi téye xaal bi ba ñu génnee am ci xale bu am xel mu ne xaal bu nu sëñ Tuubaa jox ku ko jox suñu baay Cheikh Rafal dina ci bëgg lool te ñoo dem jaay ko wax ngeen xale ñu ne waaw loo xalaat li nañ ko dem jaay xaal bi ba ñëwee fekk maam Cheikh Rafal mu toog naka lañ ñu tëll rek mu ne doom gis ngeen mag da ngeen a gis sëñ Bamba moom day yëg ko gis sëñ Tuubaa ñu ne ko waaw moo nu jox sax xaal bi ginnaaw bi ñu ko jàngalee alxuraan mu ne ngeen bëggoon ci lan ñu ne ko danoo bëggoon ñëw jaay la ko bàyyi maam Cheikh Rafal ni ndax seen xaal bi jaral na leen am xar waaw mu génne kuuy boo xam bu doon tey yaa ngi koy jaay ay 600,000 ñu génne ko ci géttam mu ne xale yi téye leen jox naa leen ko te jël xaal bañ ko jëlee bay dem dañu doom xamu leen ni ma leen naxe sax waaye bu seeni bàyyi ñëwaatoon du ma xàcc gañe naa leen nga xam ni kooku dafa bëgg sëriñ bi bu lu jóge ci moom moo ko dàqal lu jógeewul ci moom li nga wax léegi doguma la ne maanaam bu gisee ku gis sëñ bi waaw dafa waxoon ne sëñ Bamba ko ko gis day ne sa ndoxu bët léegi waaw fa ma leen a jàkk xam na mas ngaa gis sëñ Bamba am na benn naar boo xam daf koo séen mun naa yaaram bay ñu ne ko faa mun a lalal limam balaa naar bu baax ak ñeneen di ñëw gis na sama sang ba leer gaa nga ne ci bët yi may séen maanaam moom gis gi boo ko gisee rek boo gisee kenn sëñ bi yaa ko gënal boo ko jubsee mu xam ne gis nga sëñ bi da koy xam wax na sëñ Mortala Fall ne ko li may faj ci sama yaram bi sëñ Bamba defu ko ci sa kaas bi sa gët yi la ko def waaw dama laa xool rek wér barke sëñ Tuubaa moo tax sax boo xoolee Cheikh Ibra sëñ Bay Ngiraan sax wax nañu fii jotaay bi ne juróom-ñaari maanaam sëñ Mour Mbay si sa juróom-ñaari Cheikh Ibra waaw lalaa faje bët yi métti wax na dëgg nee na boo waxee juróom-ñaari Cheikh Ibra tufli ko say bët bët yi lu mas a def bu doon dafa def ba gisatub sax mën naa xool ndax la tax nee na bëtub Cheikh Rafa rek gis sëñ Bamba waaw moom daa gis sëñ Tuubaa ndax gisu baatin la ko gis ma ngoog jeex na moom gisu baatin la ko gis léegi nag pas-pas bi mu am ci sëriñ bi ndax bu ñee pas-pas bokk na ci jaam ñi ko gën a am moom maam Cheikh Ibrahima Fall ndax pas-pas bu rëy rek moo ko may li mu am ci sëñ Tuubaa ba kenn mënu ko cee dab boo xoolee ki mu bokkal tudd Seydina Ibrahima alayhi salaam alxuraan laay wax alxuraan ñëpp xam nañu pas-pasu yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaam pas-pasu Ibrahima alayhi salaam jëmm ji tuddaat maam Cheikh Ibrahima dikk yor pas-pas boobu ci Serigne Touba nañ ko seetlu pas-pas bi Ibrahima amoon ci sunu borom xam ngeen ne yonentu yàlla Ibrahima amoon na 10 junniy gàtt ak 2 junniy gàtt muy 12,000 ay xar yépp moo leen moom di ko sàmm bis malaayika yi ñun daal Ibrahima alayhi salaam ni ko borom bi di jàppe xarit jaaxal na yàlla ni mu toll daan jaam jàpp naa la xarit mel ni ko ci ruspete ñu ne dañ koy seetoon testé ko ba xam noonu ko yàlla jàppe xarit ndax mérito na ko Mikaayil ak Jibril alayhi salaam àndandoo Mikaayil ak Jibril alayhima salaam àndandoo bi ñu ñëwee di nattu Ibrahima ñu bàyyi ba wàllu timis Ibrahima di jafal si jur gi di ñëw ak ñoom ñu taxaw ci montagne yor ay jëmmi nit nëbb seen bopp Ibrahima di ko testé lu tax yàlla jàpp ko xarit bi ñu taxawee ni subbuhun quddoosun rabbul malaayikati war ruux daa di sàbbal turu borom bi Ibrahima dégg ko mu ni toq ci noppam xanaa nuru nag li ma lay wax léegi mu ni yéen a bàkk noonu sama soppe ba nu ni ko waaw mu ni ñëw leen jël sama gàtt yi
fukki junneeg ñaar la woon jox naa leen ñeenti junne yi hëddiya ngir sama borom mi ngeen bàkk ñuy bëgg a dem mu ni bu ngeen ko tollantee ma joxaat leen ñoo waxaat subboohun xuddoosun rabbul malaykati wa roox Ibrahima jëlaat ñeenti junni jox leen dese ñeenti junni gàtt ñuy bëgg a dem mu ni bu ngeen ko tollantee ma jox leen lépp jeexal deseeg yàlla mi ngeen bàkk ñu ne waat subboohun xuddoosun rabbul malaykati wa roox Ibrahima jox leen lépp dëkkmal këram fàttalam leen jox ñu ñëwaat ci jëmmi malaayka nuyu ko ni ko dañ la doon seetlu waaye dëgg-dëgg yow la yàlla jaral lii tax yàlla jàpp la xarit loolu benn la ci pas-pasam kon mooy alal mësta dox digganteem ak boroomam maam Cheikh Ibrahima Fall alal mësta dox digganteem ak Serigne Touba 450 francs la fi ba ci xaalis 450 francs la fi ba ci xaalis moom lañ doon ci moom te li mu am lépp yëpp da ko Serigne Touba te ba tey ay séeta man ci ndogu yi man ci joxe man ci lépp ñaar fukki fan ci weeru janvier bi 26 waaw ci ñam di Xadi Fall nee na bala ñu caa àgg na addi yëpp daje barki Sëñ Tuubaa ak ñu bayoon ci tool yi waaw mu jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba pare doora nag song ndog yi mu ko te ma nga ca Kenzo lu mu gàtt war naa laal fi ne ñaari milliards te noppeegul waaw da ngay seet loolu ku ñaan ñàkk nag sama am Cheikh Ibrahima boo jëndee am dafa jënd léegi nag xam nga kon joxee ngoog te joxe bi gën a rëy sax nag mooy joxe sa ñaq ak sa doole ni ci Baay Faal mel kenn milu ko ci yoon lu jafe joxe bi gën sax joxe gi sa kattan ak sa doole ndax léeg-léeg ni mën naa joxe xaalis bu dul jeex sax toog fee du yëngatul sëñ waaye ñoom dañuy joxe lépp jiituwaat takk seeni ndigg sol seeni njaxas la gën a neex la gën a baax la gën a yiiw ñu jël lépp yut sëriñ bi toog dese lépp ak tuuma yi te mel na ne kenn du ko waaj de joxe déedéet duñ ko waaj moo xeeyam boo ko waajee doo ko def kon léegi la Ibrahima alayhi salaam defoon ci joxe ci pas-pasam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci pas-pasam xam nga bu ca topp dama la doon wax ñetti pas-pas yu tax nga xam ni kenn du Ibrahima moo tax yàlla jàpp ko xarit ma la indil ñetti pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall tax nga xam ni kenn du ma kon wax naa la ci alalam ndax nit alal rek la bëgg moo tax yàlla fu mu digale joxe leen lam cay teg récompense bu rëy lay doon bu diggee joxe leen allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari siran wa alaaniyatan wa lahum ajruhum inda rabbihim laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun ñiy joxe seen alal guddeeg bëccëg ak bu feeñeeg bu nëbboo ñooñu duñu tiit àdduna duñu jàq àllaaxira yàlla ko wax yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun yàlla ko wax yéen ñi gëm kaay ma wax leen yoon woo xam ne bu ngeen ko jaayanteeg man nangu li ngeen di jaay faye leen aljana jéggal leen seen bàkkaar nangul leen ñu ne ko lan la mu nu joxe seen alal ak seen kàttan ci yoonu yàlla yàllaa ko wax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah wa xayrul azamu ajra yàllaa ko suutu muzammil nee na la ngeen jiital ci jëf yu baax du naax saay du réer mu nga taxaw ci bis penc di leen xaar su ngeen ñëwee ma fay leen ci wa ma anfaqtum min shay'in fa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin lu ngeen dépensé ngir yàlla su ngeen jógee ma remplacer lu ko gën ndax yàlla mi tax ngeen dépensé ko alxuraan ña koy jàng ca bopp sootul baqara alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun la ca teg yàlla ba mu ne ragal leen ma te jub lu mu ca teg taxawal julli yi joxe loolu leer na nañ joxe tatajaafaa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun xam nga lu mu leen jural alaa ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun sootu sajda joxe te ñépp waat nañu nangu ni maam Cheikh Rafal ak waa këram a dàq joxe ndax dañuy joxe seen alal joxe seen doole joxe seen baat bëggatuñoo nekk sax lenn lu dul ay jaam-jaamaati sëriñ bi gis naa sax nit ak noppam ñu tay la ko joxe ko waaw dañuy jël sax nit ak ñoom joxe ko tay la Baye Abdoulaye Youm lañ tay la ca Touba Fall waaw jox sëñ Fall mu def ci jumaa ji kon naa loolu nag mosoo koo dégg fenn kenn mosu koo gis kay loolu kay kenn mosu koo gis kon pas-pasub Ibrahima alayhi salaam ci joxe alalam nga natt ko ci maam Cheikh Fall ci pas-pasam mësta denc dara lu sëñ Touba bëgg jox na ko am na ci bis boobu daa xëy sax sëñ Ablaye Yaqin Diop te muusante bu Cees jàmbaaram ja ànd ak sëñ Abdoulaye Xaar Diop bu Lat Joor ñoom ñaa ñëpp di taalibeem ku ne indi téeméeri junni muy million yooyu jamono mu ne bu mu yendu sama kër na fekki sëñ Touba moo raw ñëpp ci joxe ba ca topp Ibrahima dafa nangu woon a joxe jëmmam
dafa nangoon a joxe doomam it joxe sa doom dégg nga wax waaw maa ngi ñëw ci Ibrahima pas-pasam alxuraan laay wax nag jàngat yi may dégg waaw xam nga Ibrahima dem na ba am 120 ans di door a am doom waaw keroog bi yàlla yónni malaayka yi ñuy alagi waa kër Lóot ngir mbirum góor jigéen ka fa xewoon calaw yónni malaaka ñu bégal Ibrahima ni ko yàlla ne dina la may doom ñaanoon nga ko te naagu ci waaye nag yàllaay may dina la may doom loolu kenn waru ko mën a gëm 120 ans soxnaam am 98 ans yàlla ni ko dinaa la bégale doom kon mu amee ko ci mag ku ne xam nga ni sa doom boo ko amee ci mag ñi gën a féete ndaw da nga leen di ñeewantal ñoom ngay gën a bëgg Ibrahima alayhi salaam bëgg doom ji lool di Ismaïla ba tëdd guddi yàlla ni ko sa doom jooju ray ko sacrifier sa doom sacrifier sa doom rayal sa doom waaw ci loolu la fa basarnaahu bi ghulaamin haliimin falammaa balagha ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya innii araa fil manaami annii azbahuka fanzur maazaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajidunii inshaa Allah mina saabiriin suuratu Saafaat nee na dafa tëdd guddi borom bi ni ko rayal sa doom Ismaïl ndax bëgguma wàccuwaay bi mu am sa xol ëpp na te bëgguma nga séq mag daal Ibrahima ni d'accord naa ray doom keroog bi Serigne Touba di dem ci guerre mondiale ku ne xam na ni dañu doomi Serigne Touba def sama doom di fi nekk am Cheikh Ibra Fall la def loolu sëñ Fallou Fall sëñ Fallou Fall ca la des seetul li may wax nii ci alxuraan lañ koy jàng kana joxe doomam moo tax sëñ Moussa Ka bi mu koy woy mu ni ko soldaar sa yaa joxe sa doom Fallilu Fall am nag texe mooy taawu maam Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Moussa Fall da koo njëkk a wuutu waaye sëñ Fallou Fall ko mag sëñ Fallou Fall des ca guerre ba moo joxe ko beneen bi gën a rëy nag te ñëpp bëgg ko de sa bopp nga bëgg moom moo ni woon Serigne Touba gisuma sama bopp bëgguma aljana man maam Cheikh Ibra Fall ragaluma sawara yow laa bëgg foo nekk ma fekk la waaw boobu pas-pas kenn mësu koo dégg waaw pas-pasuk maam Cheikh Ibrahima Fall àgg na ci lépp lu ko mës a romb jëm ci sëñ Touba daram tàbbi xoolal dafa am ku ko romb yor kaamil sonn ca loolu di ko yóbbul sëñ Touba maam Cheikh Ibra Fall ni ko alma kaamil doom ma xool mu jox ko maam Cheikh Ibra Fall jël juróomi dërëm def ko ci biir diggante page ya tëj kaamil bi ko kaamil ba mu ñëwee yut ko sëñ Touba laata muy ubbi kaamil da koo téye rek ne xanaa dangaa gisee Ibra Fall mu ne ko waaw mu ne kay Cheikh Ibra Fall xeebul dara lu jëm si ci man xeebul dara lu jëm si ci man mu tàbbal ci dara c'est sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Touba sant na ko liggéey waaw ci kër gi mu yenn fa ba ngoon jot Cheikh Ibra laaj ne ana Moustapha Fall ñu ne ko ku baax kee koy liggéeyloo ci biir kees gi barke sëñ noonu ndax am na ku xamul na soo juree doom dalay dox sa digganteeg liggéey waaw di la gannaaw sëb sëriñ jot mooy ñu doom sëñ Ablaye ñu dem benn waaw kenn mës a gis loolu waaw Touba ca kanam ñuy fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori-sori lu mu ruqe-ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soññe ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi képp ku bëgg yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo bëggee itam mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.
ok jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf di la jaajëfal bu baax di ziar mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp fépp ci biir réew mi sëñ Alioune Badara ca Norvège waaw. mu ngi lay bàyyi xel baax te mu ngi lay ñaanal nee na sëñ Ablaye Diop jàmbaar la ndeysaan sama bàyyi taala gay yónnee na la addiya moom itam taal sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir la waaw nee na addiya Cheikh Ibra Fall di ziar bu baax a baax waa daayira Jazbul Murid sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin ñi ngi topp jotaay bi moom sax la première incha allah janvier am na tari alxuraan bu muy waajal ca daara ja incha allah daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall mooy foofu nga xam ne fa la mooy daaram ja ca këram ga rek ca këram waaw daara alxuraan la ngir donge yi tari moom sëñ Amdi Yaasin Sërif Asana ko meññ Sërif Asan maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sëñ Fall lañ joxoon way juróom nag moo ko yar sëñ Amdi Yaasin moom sëñ Modou moom itam ña ngi ko joxoon sëñ Modou bu sa jëng dippe ko waaye muy jàmbaar mu jiite tey boo dem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi tari alxuraan bu mag lay amal di ko ziar baax di ziar waa daayira Jazbul Murid di ziar jëwri sëñ Abdourahmane Ndaw ziar itam soxna Ndey Fall waaw mu sëñ Mbàkke Fall waaw maam Cheikh Ibrahima Fall ankay soxna Ndey waaw ba pare nag yaayam tam maam Cheikh Fall jënd ko ju alhamdulilah waaw ankay moom ci la yaayam bokk ak sëñ Baara Jënd waaw ci la bokk soxna Ndey ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Abdourahmane Ndaw mi ngi lay nuyu di la ziar bu baax ak sa ziar ma ko bàyyi Fall waaw di ziar bu baax njabootu maam Serigne Ndaw gépp xam naa itam incha allah la 4 bu soobee yàlla muy tombeek dimanche le 4 janvier ci lañu war a ñaanal sunu maam Serigne Ndaw di wajur sëñ Abdourahmane Ndaw ak sa ndax bi ñu ne suba la magu Daaru Rahman la wàccal liggéey loolu de moom nangu nañ ko dimanche lañ koy ñaanal ba seddi Daaru Rahman di ant loolu de yéeme ñi ngi ziar sëñ Modou Habib moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër waaw baax sëñ Modou Kiimaan moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër sëñ Moustapha Xasaayit ñu ngi koy ziar baax njabootu sëñ Abdoulaye Mbacke soxna Momi moom sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër doomi soxna Maguette Gaye waaw soxna Bali Muntaxa waaw ñoo bokk waaw benn wéjur waaw bu wér ñi ngi ziar waa Daaru Rahman gépp di leen ci wàccaayu bis bi nga xam ne moom la ñu fàttaliku Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi di ko ziar di ziar sëñ Xalil moom sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman ak borom njaboot bépp sëñ Abdoulaye dafa am foo tolloon foo xam ne ci joxe ci mooy ci pas-pas bi Cheikh Ibrahima amoon waaw léegi nag dafa am lu ma la bëgg a leeral loo xam ne waaw xam naa sax xam nga ko bu wér waaye àdduna bi ñuy seetaan waaw loola kenn musu koo def wala musu ñoo sant ndigal lu mel noonu kenn ku du Cheikh Ibrahima Fall te su ma ko waxee waaw di nga xam ne ndigal loolu waaw musuñu koo sant ku du Cheikh Ibrahima Fall te loolu lamb pas-pasam ba xam ne ba xam fi mu ne moo tax sëriñ bi sant ko dëgg la ñeenti soxna yi jiitu fa moom waaw sëriñ bi def ko ne yeewi leen waaw wér na ba pare boo leen yeewee doo ca yem de joxal kenn ku ne jox ko diw joxal ma ko diw waaw ba pare dem wuti waat ñeneen mas ngaa dégg loolu mustaam am Cheikh Fall loolu rek doy na sëkk ngir ñu xam ne Cheikh Ibrahima Fall kenn fekk ko fi mu ne barke sëñ Tuubaa mu jël Fat Fall Wade damay soxna su mag sax jox maam Cheikh Issa mooy wayjuru sëñ Fallou Fall sëñ Ibrahima Fall da maam roqee waaw jox ko Cheikh Issa jox Cheikh Issa Diène waaw jël maam Assou Sylla mooy wayjuru sëñ Moudou Moustapha Fall Sërif Assane waaw jox ko maam Moudou Fall Modou Fall Fall jël soxna Awa Jaxate Diop mooy wayjuru sëñ Bassirou Fall jox sëñ Saliou jox sëñ Saliou Fall Daaru Xafo lu waaye gàtt xam-xam ne man xam ne Assane Awa Jaxate maam Saliou ak Bassirou Awa Jaxatem Cheikh Ibrahima bokk ndey waaw wér na waaw jël maam Fat Diop Sayer may wayjuru sëñ Mortala sëñ Ali Fall Mboor ak sëñ Baara Fall waaw ak sëñ Omar Fall ak soxna Aminta Fall dëgg la joxe Baye Sayid Gaye Baye Sayid Gaye la ko jox waaw doora nag wutiwaat ñeneen mas ngaa dégg loolu wallaay dëgg kenn ndigal loolu jëli soxna Xadi loo jox Cheikh Bara Sarr Cheikh Bara Sarr kon loolu Cheikh Ibra kenn mësu ko cay fekk moo tax pas-pas bi mu amee moo tax ba maanaam bi mu sóoboo nag ci sëñ bi àdduna bépp topp ko sëñ Bassirou waxee maanaam waxuma la Kajoor dañuy jàpp ne sax Kajoor rek la Cheikh Ibra moom waaye gis nga Bawol gi bokk ko kenn déedéet seq ko kenn gis nga boo xasee tàmbalee fii waaw sëñ Moussa Diouf Sindiane waaw sëñ Mbaye Diouf Njee ba tey Baka Pom waaw sëñ Modou Awa Ndiaye mbëri Ale Ndiaye kii xamoon na Cheikh Ibra Fall te bëggoon ko lool sëñ Modou Awa Ndiaye sëñ Tuubaa nee na mbootu ëmbul lu ko gën waaw dëgg la nee na mbootu waaw ëmbul lu gën Modou Awa Ndiaye waaw wax na dëgg de waaw léegi nag lu yu doy war waaw lu doy war te doo dégg sax gars yi di ko waxtaan waaw lu doy war te dafa làqu waaw nga ñëw ba ci Réfone boox waaw boox waaw sëñ Aliou Diouf boox sëñ Aliou Diouf boox waaw Touba Toul sëñ Njaga Diouf sëñ Njaga Diouf Touba Toul ba tey ponkal yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk
mat nga sëkk li nga doon barke sëñ ànd ak Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi dëgg la de nga dem Kajoor ak ba wala foo ci dugg loolu lépp nag nangu gi nangul sëñ bi ak pas-pas bi mu am xoola sëñ Abdoulaye Yakhine Diop waaw gis nga xam ne fa mu bàyyi ko xoola fa mu bàyyi ko Abdoul Ijaas Makka jeex na tàkk ak nga xamante ne almahdi la bu wér waaw moo di ko jox boppam maam Cheikh Rafal ko naqaree waxtaan xoolal sëñ Ibrahima Thioune Samba Naar waaw moom Elimani Barzak waaw moo Elimani boo xam ne koo kenn xamul lu mu doon waaw Baye Mortala Thioune Baye waaw mu xalifa bi tey xoolal sëñ Modou Mbaye Issa Baye Modou Mbaye Issa xoolal ni mel waaw xoolal góor gi Ibrahima Wade waaw si Ibrahima Wade xoolal Baye Serigne Fall bu kër Ndiaye Lo te ñoon ñu ngi wékkuwaat ci ku wékku ci maam Cheikh Rafal muy sëñ Mor Janjar Njar tund sëñ Mor Janjar Jandeer tund Jandeer xoolal sëñ Abdoulaye Sey bu kër Ndiaye Lo ma ngoog ak xoolal sëñ Alioune Kat bu Mbaaleen waaw xoolal Cheikh Makhtar Khady Gueye bu sañcu daara yaa ngi tudd ponkali de ponkal yooyu yaa ngi tudd xoolal sëñ Modou Diop Ngéen xoolal Cheikh Daouda Ngom yaa ngi tudd ponkali de xoolal sëñ Massamba Ndiaye Waq waaw ma ngoog waaw xoolal sëñ Moussa Niang Koll waaw sëñ Moussa ziyaare sëñ Amdi Khalifa waaw ma ngoog gis nga waaw ponkal yi Baye Mourou ba ngi jiili nag am njool la woon waaw bu daa dox daa waaf ak sëñ nee na daa dégg malaaka yi naan ko Mor Mbengue jële nga de yaa ngi dañ ngàngu nay sans borom yi te Cheikh Ibra la yaakaaroon de sëñ Thierno Sall waaw Baye Thierno Sall ponkal jébbu bu jébbu ku doy waar la nag xoolal sëñ Mor Ndiaye tomb deel waaw yaa ngi tudd ponkali de waaw même Cheikh Rafal ponkal ko waaw yaa ngi tudd ponkali rek xoolal sa maam Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh waaw mooy premier turandoom nag maam Cheikh Ibra waaw premier turandoom ku doy waar la sa soppe ba waaw sama soppe ba mos waaw cey buñ ko lool nga xam ni moom bi mu ganee àdduna ay fan la def ci néeg defe na waaw ma ngoog am taalibe amul taalibe boobu koy kenn joxu ko aw tur waaw Cheikh Nooyin waaw Nooyin Gueye Nooyin Gueye la tudd moo ñëw laajte ñu def li saxaar ñu ne ko maam Babacar Ndaw daa génn mu ne man li ma gis bii waaw mooy ki feeñ jamono te mooy sama sëriñ waaw daal jël na su gileem nga Baye Cheikh kay nee na waaw bam na ma jébbal naa sama bopp ba mu ne ko nangul naa la ko daa tiit ba xam liir bu am ñetti fan ci lal barke sëñ Tuubaa di wax ak ab donga buy jébbalu ci moom mas nga dégg loolu mosu ci ko dégg premier taalibe ci kaw suuf boo xam ne amagut aw tur waaw te ñooñu ñëpp maam Cheikh Rafal leen doy déet Cheikh Ibrahima mbër day feeñ ci kanam am na ci kook daf ko ne sa wogg wi ndaan laa ko teye waaye dalaa xeeñ rek barke sëñ Tuubaa jotoo ko mos de dalaa xeeñ dong dégg nga ko sa wogg wi ndaan laa ko teye waaye jotoo ko mos dalaa xeeñ am ci koo xamante ni moom njar la ko jox rek mu bëgg a ëppal mu ne ko def ma ci sax suukar nga bëgg a ëppal waaye maam Cheikh waay waaw acca dugal fi nga ne baax na kon pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall ci laa nekkoon waaw di def mu xaaran di ko méngale ci alquran ak turandoo may dem ci yàlla Ibrahima alayhi salaam nga xam ni mooy bàyyi ñëpp yenantu bi gën ñëpp yàlla nee na ko toppal ci sa maam ja Ibrahima alayhi salaam pas-pas bu rëy boobu nga xam ni wéetal boroomam tax na Ibrahima alayhi salaam xëy toj xërëm yëpp wéetal sunu borom xanaa déggoo woon sëñ Moussa Ka mu ne ko yaa tax ba doomi garmi yaag waaw doomi buur ya bàyyi la ñu nekkoon ñëw ci sëñ Touba waaw mission ba Ibrahima yoroon da ko yor waaw yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si léegi laal la Fall gën doomi soxna na yi fi teel waaw yi fi taal ngir diina junne ji ñuy doxe waaw yaa yóbbu mbaaxaan ca xafuur yaa tax ba xol ba dootul fuur yaa tax mu sànni yetu nguur fab yetu ngëm ti laaj pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi buntu di fa xaar woyof lu bay lekk daqaar te bàyyi ma fi daan joxe waaw kon mooy yooyu ma bëgg a wax waa kër la jor nga xam ni ponkal yëpp moo leen indi boo toppee sëñ Moussa Ka googu nga xam ni mooy werekaan wi gën a rëy parce que maam Cheikh Rafal feeñ na ci àddina ndax day bëgg a jeex waaw ndax moom la muy wax day wax maam Cheikh Rafal la ma nekk dani mës nay xibaar ak jébbaloom moom maam Cheikh Rafal bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wi ab muriid di aw baraw pexe mariid ba am ngërëm bari muriid te dootu ree di tex-texi mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na sëriñ tay ba Dakar ci njàng lay xamee pexe mu tëddi guddi listaxaar bët set mu xëy ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga wan ko luy pexe Maxtaar Touré nga yori cuur yenu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ ba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay fexe mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daldi ca ngoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naan ko foo fëxe moo wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor faal njaga yaa rëy pexe mu sóobu far ba jiitu leen Bamba ni kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen fu mu toll xol bay nux nuxi wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ci bis ba ñuy texe
jaaraama Cheikh Ibra Fall lamp bi Cheikh Bamba Taal leeral nga réew mi yaay Kamal yàlla na nga dollee bérixi ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ja di sóor moo njëkk a yalwaani di woor ñu di ko ree di tex-texi yendoo liggéey fanaanee root gaa yi xaran ba nan xuréet ba luy ganaar ni korkoreet moo ko fa xewal daawul doxi moo fa xewal nu yoo di raam moo nu teree wuyooti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muriitu di fexe fekkoon na daara ja di riir moo dindi àllarbaak di béer lu Bàmba wax mu daal di bóor lu mës a am daal di joxe moo fa xewal sëqal kawar moo fa xewal saxoo zikar moo fa xewal soli sagar daawu fa bay di rux-ruxi ba mu ñëwee Mbàkkeek Bawal daf ñu na waa kër ga bàyyi wal naay soq di root di wal booleeg liggéey di ko joxe lu Bàmba wax mu daal di naaw ba fóori jure ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil mu di fexe waaye mujj na ñoom ñëpp di ko ñeede mu dem ba mu yàgg mu ni ko yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaa yi xor-xoral ña lay seetal ña lay nëkkal yaa wane ngir mii ñu doxe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo weranteeku sëriñ bajjo bi yaa bëri njariñ waane wi yàgg ngaa naxe am ngay ngërëm ba am dërëm fopp ngay dërëm jëndey ngërëm loo ma sa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe jox nga ko addi yey gëléem ñu sëfi ngurdu sëfi koom soldaar sa yaa joxe sa doom Fàllilu Faal am nag texe sa ndaw daan dem ba Gabon di war caggaale yori moom waaw doo denc lëf ba muy maxe naka nga jug rek soobu ndigal ku aw sa boor duñ ko mugal garmi yaa tax ñuy texe kon garmi yaa tax ñuy texe kon mission bi Ibrahima alayhi salaam amoon maam Cheikh Ibra Fall mooy bi mu amaat fexe ba nga xam doomu ceddo yépp la fóot jëme leen ci Serigne Touba ay mbaar jur sigaak waaw mu ngoog ak ñoom mbaaxaan ak ay mbaaxaan ak waaw Abdoulaye Xaar ak ñëpp ñëw mu ngoog ay ñoxomboore ñëpp mu fexe ba yóbbu leen ci Serigne Touba ju leer nañ te Ibrahima alayhi salaam loolu nekkoon mission alxuraan dani xam nga ne jéeree ko jox gañ siré jéeri jordee la waaw sama maam jéeri gañ siré jéeri noonu ngeen demee waaw noonu lañ demee di booy dugg Tiwaawan di nga dis kër jéeri jordee la samay maam doo nga ko yilif jéeri nag moo ko jox gañ siré damaa bokk ca ngembe ya di waaw ci sama yaayam waaw jéeri ko jox gañ siré ndax surtout monsieur Bori laa quoi dégg di gañ siré nag Cheikh Ibrahima am na fa doom bu góor ku ñuy wax Abdou gañ siré ceytu gi la waaw ceytu la ne woon xam na Fatou Ngonda doomam mi ngi dund yàlla na ko fi yàlla yàgg wallaay waaye jéeree ko jox soxna waaw kon maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi noonu waaye léegi nga xool yenentu yàlla Ibrahima alayhi salaam wéetal yàllaa tax mu ni damay tayle sama bakkan sax jaral na ma ko waaye dañuy xam ne yàlla kenn alxuraan ni wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryam déedéet maa ngay jaawale maa ngi ca Maryam alxuraan ni ca suutul anbiya wala xat aataynaa Ibrahima rusdahu min qabl wa kunna bihi aalimin is qaala li abihi wa qawmihi maa hazihi tamaasilu lati antum laha aakifuun qaalu wajadnaa aabaana laha aabidiin qaala laxad kuntum antum wa aabaakum fi dalaalin mubiinin qaalu ajitanaa bil haqqi am anta min allaa'ibiin qaala bal rabbukum rabbu samaawaati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ash-shahidin wa tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin fa ja'aluhum juzazan ila kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha li alihatina innahu la min adh-dhalimin qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu ibrahim qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nas la'allahum yashhadun qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya ibrahim qaala bal fa'alu kabirum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun kon ki leen delloo si Ibrahima la ba ñu dee teg mugal Ibrahima sunu borom aar ko ca sawara waaye pas-pas boobu la doon défendre ak wéetal sunu borom ak wan ñëpp ne leer gi fii la nekk maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñëwaat toj Kajoor Siin Saalum Bawol jël doomi ceddo yi doomi wuur yi wax leen ni li sëñ Bàmba yor raw nag nguur ngërëma yàlla la yor loolu la waxoon kate mbaar jóor siga rek waaw noo tudd mu ne ko mbaar jóor siga mu ne ko tudd naa la Ibra Fall ndax mbaar bu ngelawee mu naaw bu tawee mu senn bilaay bu ngelawee mu naaw bu tawee mu senn nu jox ko këll warloo ko ci mbaam yelwaan te boobu mooy buurub dëkk ba xoog nga xam rëy lay dindi ci ñoom doon dindi ci moom gis nga ne mu defoon soxnaam ya soxna Saasi Mbóoj waaw ak soxna Fatou Sylla Gelawaar waaw mu jox leen mburu ne leen dee leen lekk dem leen ci sëñ Bamba boole leen ak ndaw ne lekk leen ko ci mbedd mi wuti sëñ Bamba ndax damaa gis ci yéen rëy day yomb doomu sëriñ soxna soo xam ne sëriñ ko jur rëy mën naa yomb ci moom ndax baayam lay tiitaroo ceddo tamit mën naa lakk nit ndax day rëy deret ji lay gëm te yëg naa ci yéen rëy goo xam ne su ma amul ku ma leen tinul damay ragal ngeen tàbbi ëllëg safaan ba te sëñ Bamba rek moo mën a fexe ba jaam du tàbbi safaan bu ko neexee kon dem leen ke sëñ Bamba
daal leen booleeg ndaw ni boo demee ci sëñ bi nee ko ñii samay soxla lañu samay soxna lañu waaye damaa yëg ci ñoom rëy te bëgguma ëllëg ñu lakk moo tax ma leen def loolu ñëw ci yow Mbàkke nga dimbali ma ci bala ñoo lakk ëllëg ba ñëwee ba ndaw li wax ko sëñ Tuubaa dafa ëyyu ndaw la ni ko boo demee ne Ibra Fall la ma ko waxoon di ko gëmu la Ibra Fall du lakk ku ànd ak moom du lakk ku ma xam du lakk Cheikh Ibra dimbali na ñu bari dimbali na ñëpp Cheikh léegi dama lay wax loo xam ni sëñ Cerno Jaw bu baax mii nga tudd moo ko fi nettaliw Paxa yàlla na ko yàlla doole leer amiin nee na baayam sëñ Mët Jaw dafa am benn yoor rek sëriñ Balla Buso ñëw nuy si ko sëñ Balla Buso moo jur wee juru sëñ Bas Abdul Xaadar soxna Daba Buso mi ko jur ndeysaan yax Balla Buso ku bari woon xam-xam la amoon daraja dafa bari woon xam-xam am daraja rëy xam-xam rëy wilaaya yéeme la woon sëñ Balla Buso mu ñëw nag Paxa di seet sëriñ Mët Jaw ba meetal rek sëñ Mët Jaw daal ni kii du Seex Balla mu ne ko mën a kay mu ne ko yow de yàllaa la indi sëñ Mët Jaw wax ko loo ndax dangaa fekk ma xëy defar ay xar yu duufa duuf ni dama koy terale tey képp koo xam ne man na maa woyal woywul rafet ci arab bu ma yéem naxwu bi rafet luxa bi ci nekk diis te rafet aruut bi jaar yoon su ma gisee ku mel noonu dama bëgg xam-xam dinaa ko terale tey sama xar yi comme nag yàlla indi na la fi boo ma woyalee rek ñaari bayit yu rafet daal yu ma yéem ma jox la xar yi mu ne ko kon dinaa yóbbu xar yi ndax mbusoo bi laa xëy ñoom jàng rek lañ man daal di jël këyit nag ñu ko waaye woy woowu du la génn yow sëñ Mët Jaw daal di joxañ sëñ Mët Jaw Paxa ni ko alaa yaa fatal fitiyaani yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal xaamuusi ujubatal quraa laxat fuqta fi naxwin wa sarfin kilayhima fala zilta yaa mikraamu jaasoo sa man qaraa sëñ Mët Jaw ni bisimillahi jàmm kii mën a jàng kii de sëñ Mbàkke Buso ndeke yóbbulu ko dara Seex Balla Buso ni ko waaw sëñ Mbàkke Buso daa jàng ma jàng rek mu ne ko kon yóbbul xar yi mu yóbbu xar yi mu toogaat ba jëmmi jamono moom sëñ Balla Buso ginnaaw bi mu defee ay lawraatam rek mel ni ku for bët di noppalu nee na am lu romb ci nopp ndijooram wax ko ni ko demal Paxa nga seeti sëñ Mët Jaw te boo demee nga ni ko kër sëriñ Tuubaa bu fekkoon kursu la rawante bu ñuy fëx di wuti yiiw ya yàlla dogal na Cheikh Rafal lañ ci kanam te kenn du ko dab yow rekk yaay seen pënduk Ibra Faal yow sëñ Mët Jaw Paxa sëñ Balla Buso ni xifeet man de kàddu gi ma dégg yéwén demal Paxa nga ni sëñ Mët Jaw Paxa kër sëñ Tuubaa bu doon kursu ñuy rawante Ibra Faal la ne ci kanam te kenn du ko dab waaye yow sëñ Mët Jaw moom may nañ la ngay xool pëndëm mu ñëw nag ni da koy waxi ba mu nee tëll sëñ Mët Jaw ni ko Seex Balla dangaa ñëwaata mu ne ko waaye tey dama lay indil xibaar bu neex waaye xibaar bi dama koy jaay mu ne ko wax ma njëg li ma fay mu wax ko lim mu wàññi ba mat ni ko lan mooy xibaar bi Seex Balla Buso ni ko tey bi ma jullee ci suba ba noppi def sama lawraat bi ma nee gam-gam di jéem a nopp lu tuuti am na lu ma romb wax ak man te gisuma jëmm ji lim ma wax nag laa lay wax si ndax yóbbante la dani ma demal Paxa nga ni sëñ Mët Jaw Paxa kër sëñ Tuubaa bu doon rawante la maam Cheikh na faala ngi ci kanam te kenn du ko dab waaye sëñ Mët Jaw képp lañu may muy xool pëndëm sëñ Mët Jaw xëcc loxo sëñ Balla Buso ni ko laay xam nga ko la wax loolu baat bi mu ni ko déedéet mu ni ko sëñ Tuubaa la ko wax ndax waxoon na ma ko man ni ko xaaral ma wax la bis bi ma ko sëñ Tuubaa di wax mu ni ko dafa am benn suba man sëñ Mët Jaw ma ñëw di nuyu sëriñ bi nee na sëriñ bi keroog maa ngi koy jàppale bagage yi ñu koy randal ba mu yàgg mu ni cey Ibra Faal ak mu maa yéem sëñ Tuubaa wax loolu ma ne ko yow Mbàkke ku la yéem te nga yéem ñëpp mu ne Ibra Faal day yéem na ma rawatina démb ci guddi ni ko démb kat dama doon dem ci sama boroom man sëñ Tuubaa sunu boroom woolu ma fay dem waaye li ma yéem jéego bu ma séq jëm ci sama boroom bi ma teggee sama jéego damaa gis Ibra Faal mu sës ma rëkk teg jéegoom topp ma ni ko sàllaaw dem nañu ba jataay ak sunu boroom man ak Ibra Faal kepp ni ko Mët Jaw li ma yéem nag mooy bi nu jataayoog sunu boroom dani kooku sa ginnaaw di Ibra Faal na wàccaat dem jaar ci farata ak sunna ndax fii mu agsi góoru yàlla musu fee xand ku bëgg a agsi fii da ngay jaari ci farata ak sunna
sëñ Tuubaa ni Modou Diaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko bi ko yàlla waxee lii man la Seex Rafal tontu tiital na ma jàppoon ne sunu borom dina ko teg lu métti ci ay daan waaye sunu borom daa mel ni wax Ibra Fall ji mu ko tontu da koo neex ba mu far defal ko ci sa xéewal ndax bi ko yàlla waxee lii dani ko duma wàccaat di toppi ci lenn liggéeyal sëñ Tuubaa ci laa saxoon ba am tey lii bi mu toogee ak yow ma toog ak yow kon dootuma bàyyi liggéeyal sëñ Tuubaa mu ne waaye wax ja dafa far neex sunu borom ba mu defal ko ca buuñaa bu rëy ni ko xam nga luy buuñaa bee sëñ Modou Diaw ni ko bëgg nañ koo xam mu ni ko bu nit tooñoon ba ñu tëj ko kaso ka koy layal ba mu mucc ka koy layal ba mu mucc nu mu tudd mu ne ko avocat mu ne ko yàlla nee na mooy avocat Ibra Fall ëllëg képp ku tooñ Ibra Fall wala nga wax ci moom lu warut yàllaa koy atteel moo koy défendre ba lakk la te kenn du ko faj sëñ Modou Diaw nee na bi ma ko nettalee moom sëñ Tuubaa ma ne ko Mbàkke teeg maa may ma am loolu Ibra Fall am nee na sëñ bi ni ma loolu faat na waaye may naa la nag bu fekkoon lu ñuy rawante sama kër yow rek yaay seen pëndu Ibra Fall ku dul yow du seen pëndam kon loolu lu ko gën a wér amul sëñ Thierno Diaw de man wax na ma waaw moom sëñ Thierno Diaw mii waaw nee na ma sama baay sëñ Modou Diaw Paxal nee na waaw toog naa sëñ Touba toog ñaari Baay Fall jóge ne dox romb waaw loolu wax na ma ko sëñ Touba nag gees sëñ Modou Diaw kon ndax xam moo sëñ Modou Diaw loo gis ñu di ko wax ci waa Ibra Fall yi loolu dégg ñu koy wax nee ma ne ko dégguma kenn dina wax dara sëñ Touba na ma ku leen dinga ëllëg yaa du mattum sawara wér na sëñ Thierno Diaw nekk loolu wax na ma ko manit tey sëriñ bi wax na soxna May la ko nettali soxna May doomam Kubra magi sëñ Abdul Xaadir dani moom sëñ Tuubaa man de sawara ñëw na fi bis seet si ma man sëñ Tuubaa sawara ndax ñoom ñëpp yàlla leen sàkk bi sawara ñëwee dani ma lu ma yaakaaroon ni dinaa ko feesi ëllëg ba yàlla wàcc xam naa ne yoon wii nga jug jaar ci yow sëñ Tuubaa ku la ci topp man dinaa nar a gental du ma am kenn te war naa fees te yow baax nga baaxin woo xam ni doo xañ kenn xanaa li nga liggéey doo jël lépp may ko àjjana doo ma séet dara nee na sëñ bi nee na ma gàntal ko ni ko awma lu ma la may man ñi ma àndal àjjana laa jëmee ko nee na sawara dem bàyyiwul ba jamono mu dikkaat di ma gaaralaat loolu ni damay yaakaar ci yow loo ma may ma wéttalikoo ko sëñ Tuubaa nee na bi ma jullee gee ba noppi ma ne xanaa kon boog sawara may naa la kuy diingat maam Cheikh Rafal ak waa këram bu ëllëgee nag su ko Cheikh Rafal jéggalee Cheikh Rafal la ko xañ waaye bu ko jéggalul sa cëre jëlal bu ko maam Cheikh Rafal jéggalee nag moo la ko xañ yow sawara waaye bu la ko jéggalul sa cëre jëlal mën ngaa jël ñooñu kon ñu xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu leer nañ ñi la nekkoon te loolu mag ñëpp a ko nangu sëñ Modou Diaw Paxal mii ma tudd dani ko antal lëzi maam Cheikh Rafal la yooyu mu ni ko antal lëzi nilta inda cheikhi martabatan maanaa laha min jamiil xalqi insaanu yow maam Cheikh Ibrahima Fall yaay ki nga xam ni amee nga cër ak daraja ci sëñ Tuubaa boo xam ni nit ñëpp boo dajalee kenn amu ko ci ni ko nag wala kinna nii yaa boohu maa kuntu sarmada isa mittu aw uhiitu illa xalilaka man sëñ Modou Diaw day samay tuyaaba bari na sama xam-xam bari na sama wilaaya bari na waaye daal nga nangul ma sama xaritoog yow yaakaaru na ci man lool ci tey ak ëllëg bis penc bu ñu fa demee yaakaar naa lool xam nga lay wan ni sëñ Tuubaa pas-pasu maam Cheikh Rafal la tax maam Cheikh Rafal jiitu ñëpp sëriñ bi dafa am bis mu ni yéen ñi aju ci man ku ma ci waxoon génnal fooy jaar mu ni ko ci bunt bi la ñuy jaar Mbàkke mu ni foofu ngeen wuuteeg Ibra Fall moom du jaar ci bunt bi su ma ni ko woon génnal day bàyyi xel sama baaraam bi may joxoñe su baaraam bi joxoñee bunt bi mën na cee jaar waaye bu baaraam bi joxoñee ab miir te naan miir bi la ma sëñ Bàmba joxoñ da koy fëtt daal di jàll xam ni foofa laa ko joxoñ yéen nag da ngeen di xool bunt ba rek ni mooy fi ñu war a jaar waaye moom day xool sama baaraam daal di wax ni Cheikh Ibra Fall day bëgg na ma bëggin woo xam ni buñ ko nattale woon ak mboolim bëggante yi mu wat leen nga xam ni sëñ Abdul Karim Touré xam ngeen ni mag la waaw sëñ Abdul Karim Touré ci seexi sëñ Tuubaa yi la bokk baax sax sëñ Tuubaa daa am fu mu jaar ak moom firil ko ayatul kursi ci la nekke alimu kulli fannin ndax sëñ bi ko rek li mu lay dimbale ndax bi yàlla dogalee mu ñëw ni sëñ Tuubaa dama laa bëgg jébbal naa la sama bopp Màkka Touré gële la cosaanoo 1871 la gane àdduna ca mag ñan génn àdduna 1976 weeru avril bisu
Kazu Rajab la wàcc liggéey ci Daarul Minan sëñ Abdoulaat jullee ko ñu denc ko ñoo dend kër. ngoog 105 ans la dund téeméeri at ak juróom sëñ Abdul Karim Touré comme baayam day sëñ Ahmadou Mokhtar Touré muy sëtu sëñ Mor Mutufa Touré mu mag ma ci xam-xam jàngal kàngam yépp bi baayam faatoo rakki baayam yi ni ko duñ la bàyyi ngay dem ci sëriñ bi bañ a jàng il faut nga toog jàng am baayam bu ndaw bu tudd sëñ Guuña Touré jëli ko ci sëñ bi fekk demoon di jaayante mu ne ko da ngay ñëw jàng mu nekkaat ñu toogaat jamono beneen rakki baayam tudd sëñ Daam Touré demaat jëli ko mu del siwaat rek bëgg sëñ Tuubaa ni ko dama daal mënumaa ñàkk sëñ bi sëñ bi dem ci tukki bi dénk ko maam Cerno bi sëñ bi jógee ci tukki bi ba tollu sànnoo si ni ana sama jarbaat bi jaayante woon ak man ñu ni ko moom de mbokk yee ko bàyyiwul mu toog Mbàkke ñoo ko fii jël si rek sëñ bi takkal fas ndaw ni ko demal nga jëlali ma sama jarbaat boobu di sëñ Abdul Karim Touré ndax lu ma mën a nekk maag moom war a ànd te rakki baayam ji ko fi jële woon na ngeen ma ko woowaaleel mu ñëw mu woowaale rakki baayam mu ñëw bi mu ñëwee sëñ bi ni ko ndax yaa fii jële Abdul Karim mu ne ko waaw Mbàkke sëñ bi ni ko lu tax ngay def loolu mu ne ko ndax baayam dafa teel a dem te bàyyi fi daara ju mag te moom mu war a jàng ngir ëllëg mu wuutu léppi baayam ñu bañ nag mu nekk di tarbiyo ci sëriñ si ba du jàng sëñ bi ni ko tey ngeen ko fee bàyyi te xam ni ànd ak man du tax nit ñàkk am du tax nit ñàkk xam-xam kon Mbàkke kon bàyyi nañ ko fi sëñ bi ni ko ba ko fi rek su ma ci noppee lu ngeen di laajate ci xam-xam ngeen laaj Abdul Karim guddi jot nag sëñ bi jàpp ci loxoom mel ni ku ne ci xaal tëjoog moom ci néeg ba mu ñëwee sëñ bi tafsiral ko ayatul kursi rek la ko tafsiral ni ko ndax dégg nga ko mu ni ko déggaale naa xam-xam yépp sëñ bi ni ko fi ne bala neexee ñu takkal la fas nga dellu sa péncu bàyyi lu waaye di laaj nga tontu ko sëñ Abdul Karim Touré moom sëñ Abdul Karim Touré moomu moo ni sëriñ Tuubaa am naak moom jataay di ko waxtaanal ci ay mayi maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu wax du ci dellu di ko wax Cheikh Rafal nangam maam Cheikh Rafal nangam di ko wax rek ba jataay ba di bëgg a tëje sëriñ bi jël baaraamu sànnikaayam ni ko riig ci nopp ndijooram ni ko Abdul Karim Touré mu ni ko Mbàkke mu ni ko loo mën a dégg na la wóor ni Ibra Fall raw na dellu jëlaat baaraamu sànnikaayam teg ko ci bëtu ndijooram ni ko loo mën a gisit na la wóor ni Cheikh Ibrahima Fall moom raw na loolu sëñ Abdul Karim Touré la ko wax muy lu leer nañ kon maam Cheikh Ibrahima Fall te xoolal sëñ raw na ci dégg raw ci gis raw na ci dégg raw ci gis xoolal sëñ Ibra Bousso sëñ Ibrahima Bousso bu mbir kelaan bi mu tollee ci wàcc liggéey njabootam wër ko boobu mu ngi toll ci wàcc liggéey dafa bind ci suuf njabootam kuunu yaa xaw mi kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall loolu la bind Alaaji Fall Moussa Tamba nu ko wax fi wax na ko fi waaw nettali na ko noonu la demee dañu yéen sama ñoñ sama njaboot maa ngi leen dénk na ngeen mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la wax sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg mooy alquraanu karim loolu amul werante alquran dem na ba ni mooy sama wird dem na ba ni alquran moo ma yëkkati jiital ma ci góoru yàlla yépp daaneel képp ko bañ ma jiitu la dem na ba ni alquran mooy sama yaakaaru tey ak ëllëg dem na ba ni alquran képp ku aju ci man digal naa la loo tabje na nga koy jàng donte ñetti isib la dem na ba ni alquran mooy sama banque di sama coffre-fort di sama xarit di sama docteur di sama soppe dem na ba wax ni alquran koo xam ni su fekkoon yaa ngi ma topp ci tool may topp bi ngay ji digal naa la saxal ci alquran alquran ji sëñ Tuubaa taxawal daara en 1913 ak ren 112 ans la jëm ci 113 ans la ñuy bëgg a dugg téeméeri at ak fukk ak ñaar ba jëm ci téeméeri at ak fukk ak ñett sëriñ bi muy taxawal daaray kaamilam dafa tànn ñaar fukki nit ak juróom ñu ko doy ci alxuraan boole ci jëmmi boppam moom sëñ Tuuba boole ci sëñ Fall doomam boole ci sëñ Moodu Moustapha taawam ñuy ñaar fukk ak juróom-ñett mu ni xam ngeen lu tax ma woo leen ñu ni ko bëgg nañ koo xam mu ne yàlla sunu boroom dafa soxla ab déndam mooy univers am waaye man dong bu la ci rus ba tukkalul àdduna alxuraan jii ma leen di digal ñu war koo jàng saa suñu xëyatee juróomi kaamil yi na mat ñun ñii ñoo ko war di jàng ñun ñii di ko jàng ba keroog yàllay lem dénd bi ku ci wàcc liggéey nañu wut ko la wuutu waaye bu mu dakkati
bis ni ki tey daal ni bari na tugal réewi tubaab ya tubaab bu ca am jàmm te sama alxuraan ji ma leen di jàngaloo moo ko may bari na pël buy sàmm jur ga di barkel te alxuraan ji ma leen di digal moo ko may bu ko xamee ak bu ko umpulee kon bu mu dakkati daal di jug moom sëñ Tuubaa jël tànkam bu tedd ba rëdi fa ko soob ci jaarim ne yàlla moo ma digal ma rëdi ko fii lañ koy jànge waaye yàllaa ma digal nee na maam Cheikh Rafal na ko sàkket fi ñu koy jànge tubarkalla nga xam ne sëñ Tuubaa ko rëdi maam Cheikh Rafal moo ko sàkket néeg bi sëñ Tuubaa mujj wàcc liggéey itam ñibbi si Tuubaa moo ko liggéey ci njëriñ maam Cheikh Rafal la ko liggéeyloo ci jaarim buntu boobu itam dañ koo tëj ba mu wàcc liggéey ca la jaar dem am na tam néegam boo xam ne ci njaarim ñaari jëmm la mayoon ñu fekk ko fa moom sëñ Tuubaa kenn ki mooy sëñ Masamba Kanni Buso keneen ki mooy maam Cheikh Ibrahima Fall dañu ku dul ñaari jëmm yi boo ma fa fekkee yàqule lay daa mel ni nag fi mu toll nii moom daa mel dañoo nekk cat di defi ne mat li ñuy wax kay sax xam naa ne daa mel ne waxtu wi moom yéeguñu woon na sax mi ngi dox de waaye léegi te daal romb nañ ko di dem tubarkalla xanaa kay di wax sëñ Abdoulaye nu muy tàggatoo dañ lay waajalaatal nag waaw xaw nu waajaat kay ndax man waxaguma dara déedéet waxtaan tàmbaleegoo man kay tàmbaleegoo ndax pas-pas lañ doon dugg bëgg a jàll nag ca kaw bëggoon a jàll kay lu bari sax waaw li ñuy wax ko am gën tëraan yi moo tax tey xam-xam lañ bëggoon mu génn bu baax te indi nañu loo xam ne nag sant nañ bu baax su ko defee xam naa looy tàggatoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp waaw xanaa ñu yàlla nañu yàlla xiir ci gën a bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall amiin waaw moom murit yëpp ko amee cant alhamdulilah murit yëpp man ci laay nattee murit nag man sëñ Mamour waaw man moom loo man di wax bu yeboo ngay fanaan guddi aras ñu bokk yoon wi su ma la nattee sa pas-pas dara am loo ci kooc ci maam Cheikh Ibrahima Fall dara ne man banaa la ak koo mën a doon man laa yàgg nga ma ko wax de waaw man noonu laa mel fii ne sama njaboot sax ku ma ci tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall doo yem ak ñi ci des ñoom sama kër ñu ngi may dégg waaw man Cheikh Ibrahima Fall man moom boo ko jàppee jàpp naa la koo mën a doon soo ko wanee ginnaaw it ma xam ne yow mbiram ñoru la koo mën a doon suur naa la nga yor ndax damay xam ne doo gor ndax yow la nga mën a am la dimbali ba nga jariñ ci sëñ Tuubaa moo la wan aw yoon kon yàlla nañ ko yàlla fayal yàggal fi xalifaam bi sëñ Amdi Xadi di nuyu bu baax a baax suñu soppe yu baax yi ñëw ci plateau bi yàlla fay leen te gërëm bu baax a baax jéego yi ñu doon joxe addiya soxna Fatou soxna Fatou waaw soxna Fatou moom it ñu ngi koy siyaar bu baax baax jërëjëf di nuyu mbokk yi ni topp yëpp rek surtout bitu réew waa Chicago maa ngi leen di sant rawatina commissaire Mbeng ndax taalibi sëñ Abdul Xaadir day sama kóllëre su ma ñëwee Chicago damay wax doo génn sama kër ci ngay nekk mook soxnaam Raamatali ak doomam Pape Souley falaay nekk lu ma bëgg la ñuy togg ba keroog may ñibbi te ren sax yàlla dafa dogal ma dem fa far the weather was not so good climat bi naqari ñu daal di cancel suñu fly ma toog ci këram lu mat week semaine moo may jox lépp muy nit ko baax taalibi sëñ Abdul Xaadir maa ngi leen di ñaanal di nuyu nag waa Chicago gépp sëñ Abdoulaye Bamba Mbay di sëtu Cheikh Atoumane Diop di jàmbaar di liggéeykatu sëñ Touba ca Chicago di jëwrin ba ak sëñ Abdoulaye Samb ak waa Chicago gépp bàyyuma kenn di beral nuyoo tam waa Detroit Michigan ndax ren dañ ma faa yóbbu woon dafa def benn fundraising mooy lu ñuy wax levée de fonds di dajale ci këru sëñ Touba gi laajal naa fa $31,000 ñu def ko ci kër ga ñuy ñu baax ñoom it sëñ Moustapha Lo may jëwrin baak sëñ maam Thierno Diop laa cey nuyu ñu ciy des ñëpp di beral nuyoo waa Dayton tam ak waa Cincinnati Ohio di leen sant bu baax te di leen gërëm di nuyu New York yi nga xam ne nag mooy sama kër guddeeg bëccëg foofa laay nekk santaat colonel Samb ci ñaw bu rafet bii ak Kamal mi ko ñaw nekk fii ci cosaan siyaaru soxna Xadi moom dama koy teg sa loxo waaw soxna Xadi sama soxna waaw moom sama ñaareel ñu ngi lay koy nuyul bu baax a baax di nit ku baax moom ca New York yàgg topp liggéey bi nuyu sama doom ja nga xam maak moom ñoo ko am foofu ca New York muy sëñ Fallu yàlla na ko yàlla barkelal nuyu itam sama doom yi ne fii ci kër gi yëpp Mouhamad ak Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñoom ñëpp rek ak soxna yaak ñoom soxna ñëpp sama doom yëpp nuyu naa leen nuyu bu baax a baax nag soppe yi ñu doon topp te ne ci réew mi ak biti réew fu nekk la ñuy nekk di ñu topp liggéey bi yàlla fay ñëpp suñu borom def jàmm ci réew mi defal nu xéewal defal nu sutura maa ngi ziyaare sama soppe bu ñuy wax
sëñ Boubacar Ndiaye bu Port waaw Boubacar am ngeen démb sëñ Abdul Karim di ko doon nuyu si waaw muy lu rëy waaye awma payam ndax dafa bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg sëñ Moustapha Fall Mbar waaw mu googu am sama soppe la ñi muy xëccoo di ñëw ci mu ngoog dafa jël oto bi jar juróom benn fukki million jox ma ko addiya waaw teraanga jooj dafa rëy waaw maa ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom sàmm ko di sant tam Ndaat Fall bu baax a baax a baax mi nga xam moo dox lépp di nuyu nag kóllëre yëpp ak ñiy def yu ñëpp teraanga ndax sëñ Mamour amel nañ cant murid yëpp waaw murid yi bëgg nañu lool waaw man damaa mujj jaaxle léeg-léeg ma toog nit indi jasneur maa la ko jox diw ni maa ko ñaw addi suñ Tuuba naanaa sax duma ko jënd maa la may titre foncier fii maa la may oto bi maa la jox billet màkk bi yooyu yëpp di ay teraanga boo toogee ci yu mel ni war nga deel sant ba ñu xam ne yëg nga ko kon yàlla fay ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm di nuyu tam sama jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay waaw di ko nuyu bu baax ndax ci këram laay yëngoo ñu ngi koy nuyu di ko sant nuyu waa kër gi nag surtout sama xarit sëñ Jiili Abdul Xaadir Samb xam-xam beeg yar bi ak teggin bi nit ku baax nuyu tamit sëñ Xaadim Njaay Kayaar di kenn ci man di nit ku baax moom it nuyu soppe yi doon topp def émission bi ak sunu technicien bu baax bi waaw nekkoon ci soxna Mariama ndeysaan moom tam soxna sëñ Basiru Jaxate teraanga yi moo ko def ba mu yëgee ne da ngay ñëw daf ne moom sëñ Ablaye Diop Bichri reer bu neex laa koy toggal ndeysaan soxna Mariama sëñ Basiru Jaxate mel na ndeysaan artiste théâtre soxnaam lo ndeysaan bu baax ndeysaan waaw sëñ Basiru Jaxate yàlla ko yàlla yokk leer ak yërmande defal tawfeex bu baax waaw soxna si yàlla ko yàlla defal tawfeex waaw barke maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi siyaar bu baax waa Ngàcci Serigne Cheikh Daaru waaw di xalifa sëñ Bàcc Fall borom Ngàcc waaw xam naa incha allah la 3 janvier ci lañ fa séenee fàttaliku borom Ngàcc mooy bis bi nga xam ne sëñ Massamba Fall waaw bis bi nga xam ne moom laa defal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko def Cheikh Mourou Moussa Fall waaye ñu ñaanal sëñ di nuyu itam sëñ Mbàkke Fall sëñ Mbàkke mu sëñ Mourou Moussa Fall tubarkalla di siyaar bu baax sëñ Cheikh Daaru ak waa Ngàcc gi yëpp ak sama xarit nag sëñ Abdou Sakour sëñ Mortala mu sëñ Mortala waaw moom tey sama xarit ci Amérique waaw ak sëñ Talla Fallum sëñ Abdou Sakour mu sëñ Abdou Sakour waaw maa ngi koy yow njaboot Cheikh Fall yëpp say soppe la kon ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ñoo newoon ci régie bi doon ñu jàppale ku mel ne Serif ak Pa Moussa defe naa mboolem ñam bokkal liggéey bi rek ci biir ñu ngi sottañ ci liggéey bu baax a baax di leen jaajëfal di siyaar sëñ Ibrahima Gueye di siyaar baax sëñ Aline Thioune di siyaar mbokk yi fi teewoon yëpp di siyaar soxna Fatou Ba soxna Rabi ak soxna Aïcha ñoom ñëpp ñu teew di sant bu baax soxna Jamila moom itam amoon pas-pasu lool ak yéene teew si di ko siyaar bu baax di siyaar mbokk yëpp di leen santaat bu baax te di leen jaajëfal xam naa di dem ak sëriñ di leen bàyyi sëriñ bi ak sa sëñ Ibrahima nga ñaanal nu rek waaye sëñ Aline Badara Ndim da xool baa nga seddu gi ndeysaan moom daa baax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam nasuminallahi tawfiq wala tanaaj barke maam Cheikh Ibrahima Fall